ndax yàlla daf ko dénk waaye daf ko dencloo. dëgg la loolu mu ko dencloo nag dafa am fu mu commencé ci góor am fu mu yem. loo xamante ni bii bu feeñee ci julli. julli googu du baax. bu dee ci jigéen la it am na fu mu commencé am na fu mu yem. loo xam ni bu feeñee ci julleem googu du baax. dëgg la kon colin dafa nekk loo xamante ne bii dafa lëkkaloo ak lislaam ba nga xam ni li gën a fort ci lislaam tey boo sàgganee ak colin bëgg koo def rek du sotti. dëgg la moo tax lislaam fonk colin rawatina nag ci jigéen waaye ci góor tamit góor ak jigéen pour wax la waaye rawatina jigéen. moo tax lislaam fonk colin wax ni góor fii la colam nii la colinam war a mel. jigéen nii la colinam war a mel. mu jàngale ko ci ay ayaat yu bare ci alquran. wax ni jullit bu baax boo xamante ni bi xam na ni jullit la. te instant bu ne julli mën na koo bett. war naa mën a sol loo xamante ni bi bu ñu ne bismillah mu jóg ne bismillah ñu julli. waaw parce que dañuy faral di gis ñenn ñoo xam ne tey jii da ngay gis ko solo neen ni. ku solo neen ni jullee ba pare. su paree fi mu jullee noonu avant muy taay sax lay dindi lim soloon. lim solo parce que jàpp na ne maam li ma soloon nii pour julli kese la. waaw après dama ci daaj bare. dinañ bëgg nañu tamit incha allah bi waxtaanaale li nga xam ne moo di colin ci aada. aada mag ñi am nañu daan solo ci yéen daan tegle. waaye boo wutee xale yi léegi nga xam ni ku la romb nga xam la ngeen baal ma nga xam la mu jiital. waaye mag ñi am nañu daan solo suñu ay lay faatu fa tabaarakallaahu. waaw Mouhamed loolu nga wax dëgg la. mag ñi am na nu ñu daan solo muy solin bu jot. solin bu yiiw. te jamono jooju mag ñi daan solu col gu jot googu ñu daan sol. muy tegle ñaari sër woddu. takk ko ba mu dëgër. wallaay jël ndoket bu baax ñu koy wax camisole. teg ko ci kaw jël seen mbubb teg ci. colin la woon goo xamante ni ñaw ba cheru toon mbubb ma tissu ya bariwul woon ci yooyu jamono. te léegi nii dañu sentir que ni marché bi fees na dell ak ay tissu. boutique yi bañ nekk ba dañuy sax peese mais rafle dafa nekk ci société bi muy ci ñu góor ñi di ci ñu jigéen ñi. seen col rafle na rafle goo xamante ni dañuy jënd yëre bu cher comme par exemple nga dem jënd sa jesner mètre 12000 nga dem au lieu nga jënd sa 4 wala sa 5 mètres ñaw ko sa camisole wala sa mbubu mu jot wala sa robe taille maam bu jot. da ngay daal dem def ko taille basse boo xam ne dañ koy daggaat dugalaat gaz ci biir pour sa dënn di mën a feeñ. ñoom ñooy bëgg boobu col. tissu ba cher na pay ñaw ga cher na waaye colin nga yaa nga ci biti rafle nga te la nga sol boo ko wàññee ëpp na 100000 mais da nga rafle. te sunu mag ñu njëkk ña ci sunu wayjur yi da nga daan gis bu ñuy génn dañuy tegle ñaari sër oddoo ko sol mbubb teg kol musóoru mën ngaa sol lu oyof mën ngaa sol lu bañ a muuru te du tax sa cër nekk ci biti mën ngaa solu ba mu sol gu jot du tax nga soxla kol mën nga sol mbubb mu jot musóoru mën nga sol mbubb mu jot kolu mën nga sol sa robb bu baax kolu mën nga sol sa robb bu baax musóoru mais léegi dañuy dem jënd jean bu 15000 francs sol ko sol body bu dang aj seen ñu baal ma ci dañ koy waxee li bu nekk ci seen dënn yi ñu aj ko ba ci kaw ni ko xale yi di waxee naan damay paccal léegi sax am na beneen aj kay waaw léegi am na beneen aj bu génn boobu nag moom Mouhamed tëna ma xaw ma rëcc na ma xaw ma ko parce que man li may wax dangaa li may wax naan dangaa tardé li ñu may wax dangaa tardé xam naa damaa tardé boo tax boobu rëcc na ma xaw ma boobu aj moom nu mu tudd moom daal ñu ngi ko doon tuddee paccal ak jimbox out ak check down léegi yooyu yëpp bàyyi nañ ko léegi près du corps la ñuy wax xale boo ciy ñawal tabaski sax di ko ñawal jënd sa basin di ko ñaw bu demee ca tailleur ba ne ko na seere tant que ñawuñu ko ba mu seere ba xëyow booy dox wala ngay yéeg oto da ngay am problème du ñu am lu leen neex te sunu maam yi wax dëgg fa neex yàlla bu ñu ne sunu cosaan la ñuy wër col gu baax la ñuy wër yiiw la ñuy wër bu ñu toppee ci sunu maam yi rek dinañ sol lu ñu bëgg a soloo te du ñu am benn problème. Amina suñu génération ak seen colin. waaw suñu génération ak suñuy colin ñun moom suñuy col daa ngott. daa ngott. waaw dafa ngott trop. waay ngott de baaxul. soo demee ba sa solin am fu muy dugg ak fu mu dul dugg yaa problème. comme ni ñu ko waxee léegi nga dem ba sa yow sooy génn sa saak soo ko ubbee danga naan sama yëre jullikaay laa ki def. maam am yëre jullikaay la am à part. waaw bien sûr. am naa la sama saak bi dama sama yëre jullikaay mi ngi ci waxtu julli jot nga dem jàpp ba pare ñëw ubbi sa saak jël sa yëre bi julli man dama naan ndax ñun yàlla gi la ñuy charmer wala. wala malaaka la ñuy charmer. moo ma jaaxal. jaaxal parce que ba wutal la julli yére. te suñu borom na jigéen léppam awra la mu des kanamam ak tënkam.
ñu dem ba suñu solo sol bi dina ngott boo xam ne suñu jumbax mi ngi ci biti suñu ween yi mi ngi ci biti suñu leneen mi ngi ci léegi nga dem ba ni da ngay déchiré yow jiin sax nga daan jënd sol ko mu descente ba ci suuf mais dina seer trop ñi kaas jiin bu seeree waaw ñëw xotti ko ñu déchiré ko daal di toog moo tax ma ne ñun dañoo toll ci jamono ñi xam dañoo amee pare tumuranke dañoo am tumuranke ndax li ñuy jënd mi ngi cher trop waaye amul jeexital ci ñun ndax colin gi bon na cher na tissu yi bari na ci marché bi te à chaque fois suñuy jënd ñi ngi jënd li gën a ngott ngir mën a am col bi gën a ngott te tissu li mu gën a transparent jamono jii li mu gën a yaraaxee noonu la gën a jaree ci marché yi muy lu yéeme loo xam ne lu jar a xoolaal oustaz islam bu ñu doon wax tey ji ni mu tënkee colu jigéen ndax mën nañoo xam loolu waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga moom saa yu ñëwee rek wala boog saa lu ñëw te fekk yàlla bëgg koo jox yonent bi bëgg ñu koo jox ñun daf koy jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waale Thierno Ndoye moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax am na lu mu ñu doon ci ñëw après jarul nuyu moom Thierno jarul nuyu chauffeur kalandoo la rek waaw léegi nga gis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla lu mu ñu bëgg a jox daf koy jaarale ci yonent bi xam nga imaam am na yoo xamante ne bi bu ñu la waxee dara da nga naan kan moo ko wax dëgg la boo nee sama maam ñooy la fu mu ko teg boo nee sama ndijaay ñooy la fu mu ko teg boo nee saxaaba diw ñu ne la ci kan la ko jëlee boo nee rasulullahi ñu ne la ci kan la ko jëlee waaye boo waxee ni lii wax yàlla la amatul wax dëgg fa yàlla waratul am keneen amatul non amatul dootul am keneen ku lay laaj ni lii kan moo ko wax wala lii kan moo ko sant am lim laa ne léegi nag moom bu yàlla waxee ni nii laa bëgg jigéen ñi soloo ko noonu la jigéen ñi war a solo est-ce que yaa ngi may comprendre bu baax a baax yàlla dafa wax ci alquran moom yàlla moom nan la wax noonu moom yàlla moo sant yonent bi ni ko waxal say soxna yu jigéen ak waxal say soxna donte soxna moom jigéen la rek waxal say soxna say doom yu jigéen say njaboot jullit yu jigéen yi yudniina alayhinna min jalaabibihinna maanaam nañuy sol maanaam bu ñuy sol na mel ni ab jàllaabe xam nga jàllaabe bu ñu ko tuddee loxo yi day gudd kii bi ci kaw day gudd mu fatt day yaatu du yaraax ba pare day muur cër yëpp kon li mu wax mooy wax leen ñu muur seen cër yëpp wax leen ñu muur seen cër yëpp loolu nag mooy tax ñu xàmmee ni kii doomu jullit la dalika adna an yu'raf na loolu mooy tax ñu xam boo rombee ñu xam ne kii nii daal kii ab jullit la kon maam kon yére yi ñu sol day wane waat ne julli gi ci ñun bien sûr imam ba ci góor ñi léeg-léeg nga romb góor boo xamante ne bii tey bu ñu la nee kii diw la tudd da nga naan fooguma ko woon parce que coli na ma tax dëgg la sol na tubéy bu xat tubéy bu xat baaxul sax ci jigéen waxuma laa góor dëgg fa yàlla baaxul oustaz bi suñ benn oustaz mosuñu ko diraay ci benn Zeyd Diouf ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waxoon nañu ci yu bare yoo xam ni ci colin gi la léegi nag bu fekkente ni bi ku góor ki xamul nu muy solo wut tamit ku jigéen koo xamante ni bi xamul na muy solo bis bu ñu juree doom taatu neen lay def ci mbedd bi ngeen baal ma ci kàddu te l'instant bi moom moo am léegi yan daan tëdd bu daan tëdd yi ñuy sol yañ daan sol nga xamante ne bi nit rus na koo génnee ci diggu ëtt bi est-ce que bàyyiwul sol léegi leen daan sangoo xam nga bañ saa nga daan sangu sol kii nii waaw yan daan sangoo noonu léegi moom la ñuy sol ci mbedd mi parce que da ngay gis ab soxna bu nekk ci biir kër wala sa soxna war a dem sangu ji ci biir ci toilette la muy tënjoo sarbet bi nga xam ne ci kaw dënn bi lay commencé wàcc ba ci laata muy jot poñ nga xam ne sarbet su ndaw lay doon waaw léegi loolu mu mel noonu am na ñoo xamante ne bii bu ñu soloo génn looloo koy gën a yiw yére yu mel noonu lañu sol non looloo koy gën a yiw waaw parce que bu fekkente ni bii li commencé ci sa dënn yow li nga muur mooy say ween kese sa jumbax baa ngi ci biti waaw la ca des mi ngi commencé ci suufu jumbax bi laata muy egg ci oom bi nga dagg ko fa kee moo tane parce que kële am na lu mu nëbb kële di sangu ji moo la ci biir këram la ne léegi nag loolu bu fekkente ni bii loolu moo génn ci mbedd mi ana yére bañ daan wax mooy lii soxna yi wax léegi nit dina am ba pare yonent bi ko waxoon nit dina am ba pare rafle te waxoon na ni loolu bu ngeen demee ba gis ko bu yeboo ngeen takk seen i bagage sa teg te xam ni léegi yomal xiyam jot kon maanaam kon ñu ngi solo ñu day wan ba fa bokk ci mandarga yowmal qiyam
dafa bokk ci mandarga yi wane ni yawmal qiyaam ngoon la ci yàlla yawmal qiyaam ngoon la laa la waxuma la ay at la ci kanam de ngoon la ndax xam nga lu tax yàlla moo ne bu ñu dundee junni at la ñuy doog am benn fan ci moom sunu 1000 ans mooy benn fan ci yàlla kan nga fi gis mu dund 1000 ans kenn xanaa man mi ko bëgg saa yi sax nit ku ko am fi mu toll nii da nga naan diw laa am na téeméeri at léegi yow boo adduna bi bu amee 1000 ans nekk benn fan ci yàlla 2000 ans mu nekk ñaari fan ci yàlla léegi ñun kon ñaata seconde moo ñu dese ci àdduna lan la ñu mën a wax waaye du ñu waxati ay bés. te yéen tamit ne woon na man bi ma ñëwee fi ma ñëwee fi ci li des àdduna tukki bëreetul. bëreetul te moom gàddaay ak léegi mi ngi toll ci 1400. 1400 voilà 1442 ni mu gàddaayee ak léegi. ñaata fan la ñu am ci yàlla. wala ñaata seconde la ñu am gàddaayee léegi kon mi ngi toll ci. benn fan ci yàlla benn fan ci yàlla est-ce que ak xaaj matagul xaaj sax ndax 1500 lay mat xaaj. ay seconde léegi nag yonent bi jàngale woon na ni nii bu ngeen demee ba gis lii jàpp leen ni yawmal qiyaam jot na. mais yëpp nii naa lay gis ne min jara bi ne boobu nga wax sànq. waaw nan da ngeen sol luy muur seen yaram bi yëpp. waaw maanaam jigéen moom lan lay muur ak góor lan lay muur tamit loolu nañ ko xam. gis nga jigéen li muy muur moo la ko gën a xam ndax bu julli jotee mu muur lépp. waaw. soo xefee mu takkee kawas lan la yonent bi jàngale moom. yonent bi def nii. ba ci sax julli. bu jigéen di julli. am na ñu indi ni seen tànk sax warut a feeñ. ah bon. moo tax léeg-léeg nga ci gis ñi nga xamante ne bii xaw nañoo jàng diine. te xam ko xaw koo respecté. bu ñuy julli la ñuy sol dañ koy wàcc ba mu muur seen catu tànk ya ba nga xam ne du feeñ. man de naa gis sama yaay bu daan julli day jël beneen sër sax wodd ko. woddoowaat ko ci suuf tànk yi. pour bañ rek tànkam feeñ pour respecter julli gi. léegi nag bu fekkente ne bii loolu muur nga ko. sa tànki loxo. ak sa kanam lañ la may pour mu feeñ ci julli. waaye kaay mu wax la du ci julli kese. noonu nga muuroo pour julli. maanaam say tànk. waaw ak sa xaar kanam. l'islam may na la loolu pour mu feeñ. léegi nag loolu la l'islam may pour mu feeñ ci julli. moom la wax ni moo war a feeñ fépp. moom maam foo mënti nekk rek noonu nga war a mel. noonu nga war a mel. maam la ngay sol na dem ba àgg sa loxo muur sa kanam. li ci des yëpp da nga ko war a nëbb. li ci des yëpp da nga ko war a nëbb. bu dee góor la may nañu ko lu commencé ci jumbaxam ci kaw jumbax. ba passé oom bi. bu nëbboo rek mën na julli bu fekkente ne bi dafa rafle. comme maam tey ji comme ñi def aj màkk gi ñi may gis. comme ni ñuy ajee màkk. comme noonu même boo woddoo noonu sax. boo woddoo noonu. dem liggéey. waaye doo ko def. sañoo ko fii Sénégal. waaw Sénégal sañoo ko fii. mais nag loolu mu la may. dina la permettre. moo tax jullit fu mu nekk rek dafa war a sol. léeg-léeg nag imam nga gis ku sol lu cher comme ni ñu ko waxee. sol lu cher sol benn jasner boo xamante ne bii mètre 10 000 mètre 11 000. wala nga sol benn tissu daal boo xamante ne bii cher na lool. waaye nag sol gi nga ko sol. taxul mu saf yàlla. naan kaasiyaatun aariyaat. sama yaay wax na ko sànq. nga solo pare rafle. mais yaay booy sànq nga am loo junj sànq lu am solo mooy suñu yaay yi ñu daan solo jiital dara tegaat ci leneen soo ko wodd ba pare solaat robb. mu nekk loo xam tamit tey jii est-ce que am na sax ñu ko desee ba léegi. am na ñu ko desee Mohamed waaye bariwul. parce que xëy na man mi toog fi di wax ak yow mun naa solu mais mënuma tegle ñaari sër. mais mun naa sol baa jël sama sër teg ci wodd ko ba mu dëgër sol mbubb mu baax ci kawam. gis nga sunu yaay yi noonu ñu doon soloo. yar ci sunu maam yi yar ci sunu yaay yi yar nu ci ñun. bëgg nañ ci yar sunu njaboot mais moo ñu të. dëgg la moo ñu të pour ñu yar ci sunu njaboot. du ma ko rusa wax de sama doom bu jigéen mënut a wodd su woddoo tànk yi day laxasu mënul wodd. waa du Seydou Mohamed. waaw bu woddoo tànk yi nee na day laxasu ba du mën a dox léegi kooku nga xam ne yow man maa ko jur man moom nee na mënta wodd bu woddoo tànk yi day laxasu léegi yow moom bu amaatee doom ji ci lu mu jëm. doom ji du mën a sax sol tubéy est-ce que du xar mën a def ni Alaaji wax yaramu neen ndax mooy gën a yomb ci moom. yéeme. xam nga loolu dina yéeme léegi yow nga ni da nga am sa njaboot ni ko Abdou Aziz waxee ak soxna Aminatu balaa ñuy yiw dañuy soxla waxtu wi juróom muy jàkkaarloog suñu borom mooy tax ñu sol jàllaabe guddal ko daal di toog julli def seeni ñaan yàkkamti nañoo sëlmal ba sëmmi ko teg. ak ni yàkkamtee pare voilà dañuy yàkkamtee pare
ba sumi ko dem tegal la fee nga gis bu Abdou Aziz ne dama am conférence Ndey Penda taxaw ma damaa war a bokk ci conférence bi Abdou Aziz ne dañuy cotiser damaa war a bokk ci yére yi nga jëndal ko mu ñaw ko yére bu jot def kol dem ca conférence ba bokk ca maaj ba bokk ca tari ba waaye bu ñu ne conférence bi tas na balaa ñoo séddale añ mu sumeeku ne damay séddale añ def tubay def tubay def body daal di commencé ne day séddale ñun ci suñu bopp ni ma koy waxee chaque jour rek ci jigéen ñi ñun la suñu éducation des ci suñu njaboot ndax lan dañu leen def njabootu kanaara dañoo jiitu bàyyi leen ñoom ñu des gannaaw ci li leen neex ci seen waxin ci seen doxin ci seen colin ci lépp te loolu yëpp lan moo ñu ko yóbbee mooy bi suñuy doom di am ñetti at jàpp ñeent dañu leen jël yóbbu leen ci jardin d'enfants ba mu jàngal papa maman moi aussi toi et là wallaay te alifun baa un taa un gën koo yomb gën a gaaw a mokk gën a mën a dugg ci bopp xale te bu ci xësee ba des leneen loo ci rëdd mu dem wallaay ñu jël ko teg ko fee ne la jàngal defal 3 cycle préscolaire demal defal ma CI ba CM2 ngay def entrée en 6e fitam dootul dem ñaankat bu ne te sa doom buy jàng ba war a def BFEM wala bac wala entrée en 6e nga seeti Abdou Aziz ngay seeti ma jàngoon Alifun Baaw waaw ma jàngoon Alifun Baaw nga lànk yow ne sa doom fee la jëm moom ngay dem seeti pour mu ñaanal ko pour mu am yow ni nga gëmee ni lii boo ci duggee demee ñaan mu ñaanal sa doom mu at mi lu tee nga dugal ko ci ba muy xale dëgg fa yàlla mu ànd ak loolu dem seetlul ki nga xamante ni dem na daara def fa 7 ans wala 8 ans génn am 11 ans wala mu am 10 ans ñu jël ko dugal ko école bu ñëwee dañu koy tëbal classe yi man mii man yooyu misaal laa ci waaw du fa taxawaalu ba ma demee di jàngi sëmda la ma yóbbu direct dégg nga lii defoo CI defoo CP santé ba ma doon defi maajël p waaw te yow defoo CI defoo CP léegi ana ña doon def CI ak CP def jardin d'enfants nga romb leen fa waaw nañu delloo si waat suñu xel gëm suñu bopp ci li ñu suñu borom sax léegi te kooku nga xam ne moom la ñuy yóbbul ñooñu te ji moom ni mu jàngalee ni noonu la war a yare ni leen nii leen war a solo moom duñ ko gëm su ne li ma jàng kooku nee na maam yenent bi nee na nii lañu solo duñ ko sax xoromal te mu am dafa am lu doy waar lu am ci société bi léegi gis nga sunu mbokk chrétiens yi maa ngi leen di nuyu bu baax rawatina ci Théodore Chérif Monteil ak rakam Sylvie Monteil dama leen di nuyu bu baax parce que dama leen naw ay chrétiens lañ de mais dama leen naw gis nga tey ji plateau bu mu fekk ñu fay def jàng diine alalam dem na ci ndax seen papa seen yaay Kaolack la ñu dëkk ngaan mais dañu dëkkoon ak ay kilifa diine ñoom ci seen bopp boo leen xoolee da ngay defe ne ay jullit lañ ndax yar gi ñu am colin gu jot gi ñuy sol duñu sol mukk lu manqué respect nit parce que nee na ñoom nga sol dara loo xamante ne sa cër mi ngi ci biti rek manqué nga de respect nit ñi nga romb ñàkk a yaru la waaw dañu am éducation ma gis loo xamante ni boo taxawoon tey jii bu ñu génnoon léegi def reportage taxaw fii ci mbedd mi maa la mën a waatal ne di nga jël 5 yoo xamante ni duñu ay jullit te la ñu sol moo gën a yiw la jullit ba sol boo ko ne noo tudd mën la Ndey Faatu noo tudd soxna Aysa la ko yaayam di tudde te tubay lay sol li Abdou Aziz wax léegi diggante fii ba fii lay yem jumbax baa ngi ci biti ñu wax ko jumbax aaw ne paccal ne check down su la rombee nga mën koo dessiner xam jëmmam góor ñi nag léegi nekk ñu am fulla ci yenn góor yi ma ko sañ a wax am na ci ñu am fulla bu ñuy dem takki dañuy takki marchandise bi nga xamante ne lambut ci marché bi waaw xam nga am na paysan nag ñoo gis kuy jënd tiset ñëw am na xam ne dina am tiset yu ñu mekk ci kaw nii mooy nga xam ne moom ci ngay xool xam ne tiset bi rafet na ak yooyu am na ko xam ne su xoolee pare boo ko bëggee wekki boobu dana déet xoolal moo am paquet bu nekk ci paquet gars yi nag léegi bu nekk ci paquet la ñuy wër moom la ñuy wër waaw bu nekk ci paquet boobu nag la ñuy wër te sax jigéen ñi war na seen tuba yeeg seen yi ci biti ñooñu nekk ci paquet de waaw ka nekk ci paquet mooy koy sol lu yiw muur ba malaj wallaay Mouhamed mën na def wala mën na nekk koo xam ne sax xamul dara deful dara mësul def dara mais collinam la góor ga nawloowul parce que da ko naan xool ne ko jàkk rek ni kii su ma ko jëlee mu jural ma njaboot it nii moom lay mel. ku nekkul ci paquet boo ko juree mu jural la fukki jaay yooyu ku nekkul ci paquet boo ko juree boo ko juree fukki jaay la lay andi loolu moom fukki jaay la lay indi moo sa fukk moo sa juróom. waaw lu yéeme soxna Amina tey jii ñun suñu génération man maa ngi yow xam nga Abdou Aziz ak suñu yaay Fatou sax ñoo waaw macha allah ñoom xaw na dugg 1980 yooyu mais ñun suñu génération 2000 nga xam ne ñun lu neex lañuy solo da ngay waaru ñun suñu génération doy na waar boo xam ne nee naa la dañoo roy ba dàq dëgg la ndax tey suñu colin bi yëpp dellu si wul ci li nga xam ni moom la ñuy wuyoo muy ñun ay jullit lañu déedéet mais da ngay xool colin bi yëpp dafay dellu ci occidentaux yi donte ñoom imposé nañu seen
culture mais aussi dañoo imposer seen solin nag seen lépp tey yaay boo dafa xaw am solo mu ne moom su mënul woddu ñaari sër sax day def baam pa tekki beneen sër mais ñun baabu dañ koy sañsee moom lañuy sañsee moom da ko dakaa pour jiitlu mais ñun dañuy sañsee baa boobu pour génn te am na ci ñoo xam ne bu gàtt lañ koy def de bu gàtt yaa mais bu njëkk ñun baa bu télé sax télé bi nii su mos nañ mooy xama temps nga xam ne benn télé rek a fi nekk su am nit mosaan génn ban teg musique nii ba am ñuy fecc nii ban gis kii fecc génne baam dañ naan la kii mi ngi génn baam bi waaw boobu da nga koy jabu moom tuddoon baa sax am na mu tuddoon Fizo ah mais nekk ci jamono yi Cuissard waaw wala Cuissard jamonoy Fizo wax nga lu yàgg Mouhamed mais nekkatul jamono yi xam nga nekkatul jamono yi nee naa rafle gi ñu rafle mooy dañoo am suñu xaalis pare di gën di loo xam ne dañoo doya dal suñu bopp romb parfois nga sol yére nga ne duma romb kër Oustaz Abdou Aziz duma romb buntu këram su ma ko doon dama ko fay fekk ak li ma sol mais suñu borom bi nag bi la tiim ci yàlla yow li ngay rusee jaam bi mais ki la sàkk nag diggal la nga sol bu jërë bàyyi xel billaay léegi yow nëbboo suñu borom ngay nëbboo am na ñoo xam ne suñuy génn seen kër dañuy génn ak melokaan bu baax bu normal mais lëkki suuf bu ko xam suñu génne dañuy summi yére boobu dura ko seen saak am na ñoo xam seen waajur yi duñu nangu ñu def mukk ñu sol mukk col bu bon mais ci seen kanamu waajur yi dañuy solu ba ni melleñ seen benn cër du feeñ lu dul seen xar kanam yi ak seen tënk yi kese suñu demee ba jàdd ko ñi ngi dindi jàllaabe boobu ñu teg wala yére boobu ñu teg lem ko la rekk suuf ma nga gàtt koo xam ne ba sa yow soo papa soo dañee woon ak moom doo ñemee siggi xool ko la da ngay daw làqate pour lan loolu xam nga doomu aadama nga koy defal mais suñu borom loolu du lu yéeme mais oustaz loolu est-ce que di koy waral benn ci yaram bi lay doon wala nit ñi ñoo jàppatul ni man en tant que jullit damay solu ngir ni yàlla moo ma digal ma soloo nii wala damay solu ngir sama bopp moo bëgg ma soloo nii waaw léeg-léeg boo xoolee côté boobu dafay am ci ñaari facette wala ci ñaari côté yoo xamante ne bi benn bu ci nekk mën nga ko cee àndee dëgg la bu njëkk bi mooy am na ñoo xamante ne bi ñàkk a mën a yar njaboot moo leen ci dugal yaa ngi dégg mais am na kenn koo xamante ne bi instant bi ñu toll nii mi ngi yar njabootam li mu mën waaye nag li soxna Aminata wax léegi nit ñi wala boog ñi ëpp ci nit ñi dañuy roy dàq dëgg la léegi nag dafa am benn boo xamante ne bi doo ko wax waaye man du ma ci ànd ak moom mooy li mu wax ni occidentaux yi dañ ñoo imposer seen bopp amul ci kenn ku toog ab tubaab ñëw sa biir kër na la damay jàngal sa njaboot ni ñu war a solo dëgg la loolu dëgg la moom ñoom ñoo def la ñuy def parce que léeg-léeg nga gis ci koo xamante ne bi ci mbedd mi daf naan man Beyoncé mooy sama fan lay gis Beyoncé ci kaw scène est-ce que yaa ngi dégg ci kaw scène rek la koy gis te ci télé bi la koy gisee léegi bu ko gisee ci kaw scène ci kaw télé bi est-ce que moom Beyoncé moomu bu paree ca scène ba la muy sol est-ce que benn la parce que nag dafa am tenue yoo xamante ne bi pour kaw scène la pour spectacle la mais sénégalais moo xàmmeewul tenue spectacle ak tenue tëddi billaahi léegi nag la ñuy def ci spectacle ba la ñuy def ca tëddi ba moom dafay jàpp ni bu ko solee war naa mën a dem doxu soxla te fekk ni moom mentalement wérut dafa dof kooku dañ ko war a faj parce que am na ñoo xamante ne bi dañu feebar wallaay am dañu feebar pensa ñu yaakaar ne ki feebar mooy ki toog ca fay ne di jaxase ci ñi nekk ci hôpital ba yàlla moo leen teg nattu mais dof yeeg ñi feebar ñi ngi ci kaw tali bi di dox ñu leen di teg ay nit te fekk na ay dof lañu wallaay léegi ñoom nag ñoo war a delloo siwaat seen xel xool parce que léeg-léeg sax ka ñuy tuddee dof léeg-léeg mu sàmm ay cëram ba benn cëram du feeñ ci biti wallaay billaahi ka ñuy tuddee ne dafa dof par exemple nga romb ko am ne dinaan kii nit ku wérul la mais bu kii cëram mi feeñee sax doo gis mu sàgganu ci mbedd seetlu li ma la wax bariwul kuñ naan kii xel mi matul mu sàgganu ci mbedd mi mais bu fekkante ne bii nag yow mi jàppee sa bopp nit bay tuddee kooku dof léegi yow la nga sol la kay sol moo ko gën a jot léegi yéen ñaar ku gën a wér noonu la gën a wér de noonu la gën a wér parce que yow tey jii bu nee ba ni yow yaa wér nii nit ku mat nii la war a mel yow nga dem ba yow ñi nga xam ne sax amaana am na lu manqué ci ñoom seen xel xaw naa desee manqué ñooñu sax ñoo gën a fonk seen bopp ka yow wala xoolal sa bopp mais xoolal tey jii sama benn pa day faral di wax mu ni béy wu góor ngeen baabu ci baat bi mu ni béy wu góor cagawul béy wu jigéen moo wodduwul loolu nag moo bëri ci jamono ji léegi
waaw mu ne béyu góor tegawul béyu jigéen moo wodduwul dëgg la. waaw boo gisee béyu góor foo fekk muy kii rek yooyu ñu def noonu parce que kii mu àndal nii daa génne li mu waroon na bi ci biti yëpp. léegi tey bu nee ba société bi ñun góor ñi bu ñuy dox gis jigéen ñi génne yi war a génne ci biti. mais Mouhamed ba ci wàllu couleur. waaw ba ci xoolal léegi sax góor ñi amatuñu couleur yi ñuy sol. wala jigéen ñi amatuñu xam nga colin li ngay sol da cee bokk. ah couleur daf cee bokk parce que dafa am couleur yoo xam ne jékkul góor di ko sol. couleur daf cee bokk. tamit matière tissu daf cee bokk. matière tissu xool loolu. ko góor du sol soie. déedéet l'islam daf la ko tere waroo sol soie. am na yenn tissu yoo xamante ne bii dafa xaraam ci góor pour mu sol ko. xool loolu. mais nag fi mu toll nii jamono ji tey góor ñi ñoo koy xëccoo ak jigéen ñi. ak jigéen ñi ah. di xëccoo ak ñoom couleur yi. def tendance couleur yi. non da ngay ñëw fekk góor bu sol zone. su la wanee ginnaaw nga yaakaar ne jigéen moo ko sol. ndax su fekkee sabadoor bu njëkk sabadoor da ngay gis loxo yi dafay large. sabadoor dina ample goo xam ne di nga xam ne lii sabadooru góor la. mais tey sabadoor bu góor ak bu jigéen nga dem na ba jigéen dañuy sol sabadoor robb lañ ko def. dañ ko def prédit corps ba nga xam ne am na ñoo xam suñuy jàpp dañuy am problème mu jàpp. ndax faaw ñu summi yére bi. ndax mënuñu koo wag ba jot seen conc bi. léegi jël nañu beneen façon. mooy bu ñu leen ñawalee yére boobu mu sew ruuj dañ ciy def fermeture invisible bi fii ci suuf. gis naa tailleur bi koy ñëw ki ma ñawal li ma sol. loolu lay ñawee. góor gu mu ñawal yére bu xat da lay defal fermeture bu commencé ci conc bi ba ci suuf invisible comme nii li teg ne xam nga mënoo xam ne fermeture la. pour buy jàpp. buy jàpp daal koy teg. waaw lu ko jar diggante bi sax dañ ko siy def. fii ma ne ko boobu coono dañ ko ciy def parce que di nga toll foo xamante ni war nga soxla sa bopp pour nga aj yére bi day doon problème yow miy góor. am góor dem ba def fii fermeture waaw yow miy góor waaw yow miy góor di soloo noonu nga ni mode la ak tendance. te te li ciy neex mooy danga koy sol ñu ne ak fashion. li mu sol fashion na trop. fashion na ndax lan natt na sa yaram. ci góor fashion na natt ci jigéen yaa ngi génne sa cër yi nga xam ne moom sa partie gën a intime yaa ngi ko exposé ci biti ñu ne la non yow yaa ngi ci temps. ci ban temps. maanaam mooy temps bon bi. waaw parce que mooy wax seen wax bi ñu jël rek Abdou Aziz dellu si na ci léegi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi wax ne bu ñu tolloo fii ñu ngi ci yomal xiyaam taxaw na. léegi da ngay sañse pare ñun la yaa ngi ba max sa monde yow kay monde bi soo ko ba maxee jeexal nga. monde bi sax ñu doon waaye léegi ku jógee ci see bi foo jëm ci dee bi waaw monde bi ne ko ba moom. loolu lañ lay wax gisuma baax. sa tey baas baax na say volant baax na sa paccal baax na yaa ngi ba max sa monde. waaw boo ko ba maxee. am na ku ma déggoon ne mu naan ko yaa ngi doom ba sa asamaan. asamaan rek ko doom bat. yàlla na ci jot ba koy doom muy lu yéeme loolu Oustaz Abdou Aziz. doy na waar. tey jii bu nee ba gis façon ci bi am nii après da ngay tiit da ngay jaaxle. mais tey jii kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ni wax nga sànq ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi yàlla wax ci moom la tàmbalee. ñu ko waxal sa soxna yi sa doomu jigéen ñi jëm ci jigéen ñi tamit nga wax leen ne ñu solo nangam ñu laa bëgg leen solo ko solo leen nii. tey jii am na acte yoo xam ne dañuy jàpp ni war na mën a tegu ci loolu ci ko solo wu noonu. waaw xam nga bokk na ci. ci loo xamante ni bii waxuñu sax ay acte. wala loo xamante ni bii dañ leen koy teg comme daan. mooy loo xamante ni jamono jii ñu toll nii. jigéen ñi ci boppam. buñ ci bàyyiwaatul xel. fa àdduna jëm mooy yàlla day jékki-jékki rek jéppi ñëpp këppandoo àdduna benn yoon mu faf jeex. parce que loolu la ñu waxoon. yàlla léeg-léeg day dem ci jamono mu toll foo xamante ni. du bëgg dara lu dul rek jël àdduna bi dëpp ko benn yoon mu jeex. mu def la muy def waaye ñu wax ni am na bu demee ba war a def noonu ab dëkk. day seen benn ruq boo xamante ni bi juróom-ñaari xale nga fa wala fukki xale nga fa wala téeméeri xale nga fa kenn ku ci nekk tiim téereem bi di ko jàng. c'est yàlla mu rus xale yooyu ba du. waa daara. léegi nag nga gis ni ñay solo noonu ñooy wëlbatiku di xeex daara te xamuñu ni daara moo leen di protéger instant boobu ñu toll noonu daara la yor. moo yor sa sécurité sa digganteeg sa borom. moo yor sa kaaraange sa digganteeg sa borom. léegi nag bu fekkente ne bi yow mii solo noonu. àdduna moo leen njëkk teg daan. mooy am na foo xamante ni bi dootoo fa jaar sens interdit lay doon ci yow doo jaar waaw. muy góor muy jigéen. am na foo xamante ne bii dootoo fa dem. am na foo xamante ne bii doo bëgg am na koo xamante ne bii doo bëgg mu gis ko. doo bëgg mu gis la mooy li soxna Amina doon waaw bu ko defee nag yow ci sa jëmmi bopp
da ngay faf xat loolu rek ab daan la waaw boo xamante ne bi ci àdduna bi yaa ko teg sa bopp waaw yaa ko teg sa bopp léegi nag bu ñu demee nag ba ci sunu borom subhaanahu wa taala mu ne yow yàlla yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal jigéen ñeeg sa soxna yeeg jigéen yi jullit ñi ñu soloo nii bu ñu ko deful ëllëg yawmal qiyaam loolu ñu daan exposé ci biti bu ñu ñëwee fi man yàlla du ma ko dugal àjjana. allahu akbar. Oustaz li nga wax yéeme du dugg. maanaam li yaram wi la yàlla waxoon ni muur ko. nga lànk ne du ma ko muur. ah. bu yemal xiyaama du bokk ci liy dugg ci aljana bu fekkee di nga dugg maanaam oustaz bu ñu baal ma ci wax ji ñiy sol mini. waaw kon li ko commencé fi mini bi yem wàcc ci say tànk yooyu du dugg aljana. nan la fay duggee. li ko commencé ci kaw ween bi. nii borom jumbax yi laa yërëm kon. nan la fay duggee. kon jumbax bi ci ba ci fii du dugg. nan la fay duggee jëmm ji dugg. jumbax daa gaaw a ñor. xam nga jëmm ji du dugg. xam nga lu tax yàlla waxee ko noonu. wa libaasu taqwa dhalika xayr. am na ñoo xamante ni bi dañuy sol lu bon nga romb leen ñu ne bul gisee colin bi. jikko ji ak a jar a gisee. mais am na loo xamante ni bi moo jiitu ci yow. loolu bu baaxul loolu la yàlla loolu la yent bi wax. am na lu nekk ci nit loo xamante ni bi bu baaxee léppam baax. waaye bu bonee léppam bon. dëgg la ñu laaj ko lan la mu ne. xol sa xol. waaw oustaz bi gis nga li nga wax ni dafa am solo pay saa yi nga dégg. nga gis nit sol lu bon di julli. waaw sol lu bon di woor. nga dégg ka moroomam mel ni moom wala ab benn kumba bu nekk fee ca wet ga. naan nit ki bu ko siisee rek ci li muy solo wala ci li muy kii. nit dina la romb sol lu bon fekk moo la gën a xol déedéet. xol bu baax day reflété li nekk sa xol mooy reflété ci sa kaw ci sa cël mooy reflété bu fekkee sab xol dafa set laab. nga gëm ne yàlla moo la sant julli ngay julli. yàlla mi la sant julli moo la sant nga muur sa yaram. kon ni nga respecté julli gi noonu nga respecté sa yaram ñu ngay muur. kon bul ni rek bu lisee nit ki ci ay colinam déet dañ koy gisee cëram. imam butéelu diwtiir nit du ko tijji mukk mu xeeñ ko boisson. mënta nekk. kon ku ne la ne ci sa biir xol. mooy génn ci say cër. mais oustaz ngistal bi moo ñu sonal. waaw mais ngistal boobu tamit mooy loo xamante ne bii nit ki bu koy def. yàlla nee na bëggul ci li muy def dara. mooy kooku du dugg àjjana lu mu julli lu mu woor na xam ni yàlla nanguwu ko parce que ngistal la koy defee. mais loolu problème la. parce que nit ki tey jii moo ñu sonal. nit ki tey jii boo demee bay def dara. li ngay def war nga ci xool lan la ci yàlla digal. même ba ci muuru tey jii da ngay gis ko xam ne day muuru parce que danaa ko muuraay gi dalaa jàpp. parce que damay muuru parce que damaa jàpp. fi mu nekk nii nag foofu lañ toll ci jamono ji bërki démb gis naa ko am ku muuru gis keneen muuru ñu naan diw de léegi day muuru. ma ne leen ñu rocc ci seen yaram ba mu weex tàll ba pare. def li leen neex dox seen jamono ba fi mu nekk nii xam naa ne fekk nañ leen ñu sol ci ni te noonu rek laa ko waxee. fekk na leen ñu toog muuru rek di julli wala ñu nekk ci dara ay yow ko muuraay gi jàpp na la mu continuer si parce que jàpp na ko. waaye du lu ñu santaane wala du lu ñu ko ne def ko mu def. mais jàpp na ko wala ci am. jàpp na ko boobu rek la ci am. waaw parce que suñu borom ne dénk leen ma seen ndaw ma téyel leen seen mag. soo nekkee ndaw nga ni man damay dox sama ndaw ba pare. yow kañ nga mën a am temps après di jaamu suñu borom. wala nga def wala ndax yow di nga ko àggale. xam nga dëgër fit mënul weesu nga ni damaa nekk ndaw damay dox sama ndaw. waaw damay bàyyi ba jëm mag may doog a jaamu suñu borom dellu si li suñu borom def. te yow sa ndaw di kàttan ngay gën a màgg kàttan googu di ruus. ngay gën a dem ji mag yow li ñu naan na julli bi nga xam ne dafa war a normal sax pour nga def ko ndax sa tànk su bañu yaa ngi am problème dugg wala dara tey amul fii kenn ku fi dund 50 ans te jàmbatoo ay tànk. wala nga jàmm ndigg lu métti wala dara wala 30 ans sax ay gerte mais yow nga nekk ndaw nga ni man damay bàyyi ba nekk mag ndax di nga nekk mag allahu alam suñu borom rek moo xam. yow nga ni léegi man damay sol lu ma neex. léegi lu kii musiciens yi sol dinaa ko sol tey su ma gisoon léegi Viviane yeeg Chien sol yi benn yére dinaa def lu tout su ma ko mënul sol naa dem gën tës yi mu defal ma comme ñaw boobu mais pourtant yow doo artiste. oustaz wax sànq yéegoo ci kaw Chien. ñàkk dañoo roy ba dàq dañuy roy. merci beaucoup ñàkk repère ak li nga xam ne dañu ko war a roy. oustaz parce que tey jii ñin nii royloo ak ki ñu war a roy. foofu tamit bëgg naa ñu dugg ci bu baax a baax. xam nga yàlla ci boppam. subhaanahu wa taala. royloowuñu kenn. newul xool leen diw li muy def ngeen di ko def. ku dul kenn. ni sallallahu alayhi wa sallam. moom rek la ñu royloo. keneen koo fi mën a roy te royul yonent bi sa roy yàqu nga. amul loo ciy gañe mukk doo ci gañe dara ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu yàlla royloo. moom la yàlla wax ni xool naa ay jikkoom ba mu neex ma taggee ko jikko pourtant yonent bi am na askan wu baax
ci askan bu baax la bokk yonent bi am na wu juddu yonent bi li ñëpp di am na ko waaye nag bi yàlla demee ba war koo yónni 40 ans après ci diggante boobu yëpp bi yàlla demee ba war koo yónni dafa xool ni daal 40 ans yi yëpp mu dund ko amul dara lu mu leen di royloo ci moom lu dul jikko ju rafet. mun lay wax sama benn rak keroog ma ne ko waa Màkka boo gisee ñu amoon problème mooy yonent bi ba mu juddoo Màkka maanaam bi mu am 7 ans ba di mu amee 40 ans ñoom da ko doon tagg rek paa yi ñoo ko daan tagg di ko tagg rek léegi ñu dem ba am 40 ans ñu xëy ni seen doom yi kii baaxatul bu leen ko toppati loolu ko suñu problème voilà kooku nag jikko jooju mu yoroon ju tedd yooyu ba yàlla tagge ko ci oustaz xam nga léeg-léeg nga dégg ñu ne al amin ci arab mooy ku ñu wóolu ki xam nga kañ lañ ko tuddee laata ñu koy yónni waaw loolu te boobu ndaw la te fi mu toll nii ku am 40 ans boo ko waxee mu ne damaa toll ci sama diggu doole loolu lay wax de waaw dama war a dox sama ndaw nangam ak nangam fi mu toll nii maa ngi te foofu la yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw boo ma xoolee ñaata at laa lay jox man la 85 ans waaw man la 85 ans léegi ki toll ci digg ndawam ne man la 85 ans ki toll ci digg ndawam ne yaakaar ni 40 ans yi fi mu toll nii bu asamaan fi doon wàcc sax moom mën na koo téeg benn loxoom léegi nag kooku nag la yàlla soxla kooku mooy wax ne instant bi ñu toll nii dama war a dox sama ndaw dama war a lii dama war a laa dama war a def lii dama war a def laa parce que diggante 1 an ba keroog ngay am 15 ans wala ngay am 20 ans yaa ngi woon ci suufu waajur mu lay tette defal lii bàyyi lii bul def nii bul def naa léegi dem nga ba am 30 ans 35 ans waajur yi génn nañu àdduna yow nga gis sa bopp fi mu toll nii yaa topp ci taaw wala yaay taaw nga war ne nag instant bi ñu toll nii comment ngi sama digg doole am naa soxna am naa ñaari doom léegi wala sax nga ne aw ma soxna aw ma doom nangam ak nangam kon léegi war naa mën a dox sama ndox parce que gisatoo ku la tere ñooñu la daan tere dafa am ku leen digaloon pour mu tere la léegi boo leen gisatul ka leen digaloon moo leen woo ba mu ñëw mu tàj leen ci place leen toog leen xaar ma te bàyyi mag ki ma leen santoon pour ngeen digal ko digal ngeen ko moom xam na li ko war léegi ñëw leen toog bàyyi ko man seetaan ko yaay booy tey ji est-ce que xale yi nangu nañ ku leen yedd wala ku leen yar xale yi nanguwuñu ku leen yedd nanguwuñu ku leen yar nanguwuñu ku leen teg ci yoon kay dafa am xam nga oustaz Abdou Aziz wax na sànq ne am na yenn colin yoo xam ne boo ko solee am na yenn béréb yoo xamante ni doo fa dugg gis nga jigéen tey ji bu ñu la joxoon benn lettre ne la suba da nga war a dem palais de la république fay ca mag yi boo defee tubay doo dugg jigéen boo solee tubay doo dugg palais waaw palais bii doo dugg boo dee góor boo defee ay rasta boo ko takkul ba mu yiw def ci mbaxana doo dugg te pourtant boo génnee ci mbedd bi da nga naan li Abdou Aziz wax toll naa sama diggu doole def naa ni mais xale bu ndaw moo fay taxaw ne la lii du dugg te da ngay wàññeeku te ba ngay génn ci sa kër yaa nga bàyyi sa papa mu toog ci sijaadaam nga sol tubay génn romb ko mooy mu tekki loxo mu tekki di la xool léegi yaay booy foofu damay ñëw di laaj man ndax tey habillement bi mauvaise gestion habillement bi nga xam ne tey ñu ngi seen fii surtout ndax loolu faute bi ci parents yi la ndax tey du parents yi ñoo démissionné ci yar bi nga xam ne moom la ñu waroon yar seen njaboot yi ba pare imposer leen loo xam ne même suñu leen gisatul nañ ko def parce que am na parents yoo xam ne ba léegi tey nekkatuñ fi mais li ñu bàyyi woon seen ginnaaw ba léegi ñu ngi koy dox yaa booy tontul waaw loolu nga laaj dama ci indi tontu bu gàtt bu yomb nawe kii tiitaroowuma ko muy suñu biir kër Abdou Aziz mi xam na la fa sunu yaay ju baax ja bàyyi woon soxna Adja Mbaye ak Thiam ñu ngi koy ñaanal àjjana firdawsi ba tey moo fa nekk na mag jiitu rakk topp ci collin gi ñemewu ñoo sol benn sol parce que man di ragal naa sol loo xamante ne tey su ma génnee romb Imaam Lamine Diop ci amoo mu ne kii doomu Aji Mbayang la dëgg la ragal naa def loo xamante ne ñàkk rusukaay ñàkk kersa léegi loolu nag moo fi nekk gis nga xale yi rusukaay bi dañ ko def ci seen bouteille naanukaay def ci pipette amatuñu gàcce dañ koy muucu nu mu leen neexee pipette de moom amatuñu gàcce dañuy muucu gàcce ak ñàkk sutura ak ñàkk teggin ak reewande nu mu leen neexee waaw parce que da ngay wax ak xale mu tontu la loo xamante ni yow da ngay dar sa nopp ragal ne man ba ma amee at bi ndax ñeme woon naa ko man su ma déggee xale naan ñenn ñi sax naan majeur naa ndax am naa 18 ans daf may tiital te xale yi léegi dañ ko jël jamono ji à l'âge de 15 ans nga dégg morom yi soog commencé ko wax defarul léegi nga am jëkkër de yow li la desee bareetul 3 ans rek nga majeur parent bi la ndax yow sa doom xamal ko nekk man sama doom bi dama leen a xamal chaque jour ne leen man bi may dugg ci néegu sëy am naa fanweeri at ak benn musuma majeur ci sama kanamu yaay sama yaay amul doom ju majeur ci kanamam laaj ko Abdou Aziz mi toog ba doom taawam bu góor mi ngi làqu na yàlla na ko yàlla yërëm
am na jabar am ay doom teewul mu koy corriger ci biir kër mu koy éduquer tant que maa ngi dund maay seen waajur. bu njëkk paas dara na ci biir kër gi yow mi ponkal mu mag mi sax waaw day def erreur mu woo ko ba ci biir ñu wax ko tant que maa ngi dund lay daan wax tant que maa ngi yor sama bakken bi caam ñu naa mën a may seen waajur ci li ma neex ci yoonu siraatal mustaqiim ngeen di tege su ma fi jógee nag lu neex waaye na def bu keroogee yow ak sa borom la. wax nañ ko fi keroog tey jii da ngaa gis bu njëkk parent bu daan éduquer doom yi du ci am xejj ak seen maam nag comme naan ay diw mënatuma ko dara mais loolu musiba la moo rey léegi. man da nga jur sa doom su ma déggee yar ko ba mu màgg dund ko man su ma déggee mënaluma ko dara. waaw yow ñu nga am borom kër ñu muur la nga sëyi. nga ëmb doom 9 mois. benn weer ba bëgg laa të benn bés bi ñëw nga bëgg cee nga daj ci lu ne. bilaay mu gane nga téye ko 2 ans pendant 2 ans yi nàmpal bi couche bi mu jooy mu feebar ba mu dëgër ba commencé dem nga yenu yóbbu école ba mu am 5 ans nga nekk ci lijjanti ba mu def CM2 ba am 18 ans nga ne mënalatuma ko dara man daf may yéem. wax dëgg fa yàlla man amul doom ju ma jur ju ma mënalul dara. kon foofu dañuy wax ni parents yi tamit dëgg ñu bàyyeeku nañ bu baax a baax a baax Mouhamed parents yi suñu bàyyeekoo tamit média bi am na lu mu joué ci habillement wu jeune fille yi soo jógee ci média bi yaa ngi ñëw ci jeune fille en personne parce que tey suñu tegee BSDA ne dañuy censurer lu bari tey nga gis suñuy joué ay film wala sketch yi ñuy joué colin bi nekk na colin goo xam ne dafa bon te pourtant ñoom dañ koy seetaan bàyyi ko mu jàll sa waxee ñu ne tendance la parce que mode bi fii la toll mu dem ba ñu jàllale ay yenn défilé yoo xam ne colin bi nekk na lu doy waar te xale yi immature nañu immature boo xam ne lépp loo xam ne mi ngi jàll ci télé ñu di ko apprécier léegi bu tabaski bi def mu tabaski voilà maam ni leen li nga war a sol seen xel mu gàtt dañu yaakaar loolu lañu war a sol loolu moo xew suñ ko solul nekk am na fi benn année bu mu fi génne woon fant bu gudd boobu noonu ñu génne woon ci année boobu mais xoolal nga jënd sa getzner nga ñaw ko ñaw bu cëkk ba pare xotti ko ba ci xol bi nga génn ñu ne la yow jongoma nga ndeysaan soxna Zeynab yàlla na ko suñu borom yërëm da daan am na benn conférence bu defoon université mu koy def mu waa association Muur Seen Cër nee na mu ne day toog ba caag doom yi leen dafa doom yi dañoo wàcc ñëw fekk ko ne ko yaay booy yaay booy yaa ngi jongoma mu ne la lii loolu ñu ne ko dañuy dégg ñu naan yaa ngi jongoma mu ne sensu terme boobu mënul nekk tudul yow mi nga xam ne yaay jigéen nga xam sa bopp xam ki nga bokk mu ne ku la gis daf lay naw ci colin ak ci jikko ak ci diina yëpp mu ne loolu mooy jongoma mais ñun léegi nag moom li tax nga jongoma bi mooy yaa ngi def sa tagal wàcc sa suba ba mu wàcc ba sa ndigg li sa xaaju yaram bi yëpp mi ngi ci biti ñu ne la yaa ngi jongoma macha allah mais léegi ko ñun fu ñu jëm jeex na lu tax ma jongoma ngay sinap nag tax ma jongoma góor solo ñu ne ko yaa ngi jongoma kon yaa ngi problème langage bi ci société bi jar na xeex ba dugg baax jar naa xeex nag góor gu solo nga ne ko yaa ngi jongoma jar na xeex kon nag responsabilité parents yi dañ koy partagé médias yi dañ koy partagé ba ci état ba ci jeunesse bi xam nga yooyu ngay wax yëpp lu ci jëm ci wàllu parce que nit tamit am na foo xamante ni bii doo mën a wañ loxoom na ko par force li ngay def li nga mën mooy xam nga kenn ku ci nekk sa xelu nit ki rek nga mën a utiliser ba mu def li nga bëgg dëgg la xam nga njaboot boo ko yoree dóor fajut léeg-léeg di nga am koo xamante ni bi da nga koy yar ba jël yar dóor ko ba yaramam dagg moo koy gënal nga xas ko dëgg la parce que am na koo xamante ni bi gor la loolu la ñu war a def nit ñi xam nga nit bu maanaam boo juree sa doom bul ko wan ni da nga star nga bul ko wan ni lii nga bul ko jàngal lii bul ko jàngal laa waaye fexeel mu am ngor bis bu amee ngor loo ko bëgg tere rek dina ko bàyyi te du ko kii parce que léeg-léeg nga gis koo xamante ni bi tey ca mbedd ma seetaanul télé parce que xamul lu ci télé bi yàggu ci tey boo ko te loxoom jotul ginnaawam bu fekkente ni bi day seetaan télé te lu mu gis ci télé bi bëgg koo jënd te loxoom jotul ginnaawam bu génnee ci mbedd ma la koy wutee ji kooku nag fexeel ba def ci moom ngor bu gisee télé bi lu mu rafet moom li mu am rek lay jël. danaa rafet na rek pare ci. danaa rafet na rek pare ci moom du ko sonal. fexeel ba sa njaboot bu ñu sonn ci àdduna. bu ñu sonn ci àdduna mooy lan bu ñu gis dara rek ni par force dañ ko bëgg am. léeg-léeg ci yarin wa. parce que bul topp sa doom ci li mu bëgg rek nga defal ko. dëgg la lu mu bëgg rek nga jënd. soow nga jënd soow tey mu xëy suba bal nga jëndati bal mu xëy suba leneen nga jënd leen dina dem ba jënd loola loo xamante ne bii waroo koo jënd
te di par force di nga ko jënd parce que yaa ko tàmmal. léegi bul tàmmal sa doom chaque jour da nga war a ndékki añ reer. dëgg la yooyu yëpp ci ay façon yarin la yoo xamante ne bi mag ñi dañ ko daan yar seen doom ba bu ñu génnee lu ñu gis ci biti lu mu bari seen xel du ci dem. mais léegi nag da ngay gis koo xamante ne bi ci na muy yaree doomam mooy waral bu doom ji génnee ci biti mel neneen lu mu gis rek def ci xelam. sa doom bu jàppee ni fu mu xiifee daa war a lekk. daa war a lekk. fu mu rafetee daa war a solo. daa war a solo léeg-léeg mu mujj gi maam loolu yooyu bu mu ci ñàkk. parce que léegi parce que maa ngi wax sama benn xale benn jour. man ko boo tàmmee foo xiifee lekk. di nga xiif amoo loolu lekk te benn xale bu góor mu la kaama jënd la hamburger. force nga def. bu la jëndee hamburger 3 fois mooy 1500 1600 am na lu tax am na lu muy xaar. bu dee foo rafetee bëgg a solo tabaski dina ñëw léegi nga gis xale bu jigéen bu am anniversaire jël benn yére def ko estati daal ni yére bi laa bëgg ku ma ko jëndal wala mu def daal bi laa bëgg ku ma ko jëndal nga gis taf góor xale góor yi nga xam ne soxla nañ ko commencé ko naan ko naa ko jëndal nii da ngay jege gis ko mu estati ko da ngay jege gis ko mu estati ko di wane ni jëndal leen ma ko gis nga ko jëndal ka ko jëndal bi nga boo sa yaay ak sa papa ni jënti numéro da koy topp léegi dem fekk ji ko jëndal ko ci merci moom mais du la ko jëndal ci merci parce que ba mu koy liggéeyoo ko ci merci mooy li ma naan am tissu ba pare am yëri tissu bari ba pare rafle daf ñoo dal da ngay gis ci Facebook bi nga gis ku jël benn tissu publier ko daal ne boobu laa war a ñëw modèle laay laaj ak musóor gu ma ko war a booleel nga gis ñi koy commentaire defal tay baas bu tëb waaye bu tay baas tëbee foo jëm yaram neen ngay def di waaw tey moo doo dégg mbubb ku ko ne def ko robb wala dégg ku ko ne def ko mbubb déedéet defal tay baas bu tëb ñi naan defal sa am na bu ñu fi xewaloon timtaat ko bustier timtaat waaw ñamal sa bustier bu bon yooyu ay yëre ñu muy timtaat ay yëre kay dafay muur da ngay waaru maanaam ay terme la ñuy utiliser terme yoo xamante ni dafa doy waar terme yi bizarre tiim móoratu ko lu tiim ko bàyyi noonu doy na waar mu nekk loo xam ne yow soxna fa Amina loolu nekk loo xam ne tey jii jaaxal ñu bëri ci col yi tey jii dafa colin bi dafa jéggi dayo am nga ne naa leen doyul waar rek mais daa ëpp tool trop ñu koy weesu noonu parce que dañuy wax ne donte ñun tey ñooy soloo nii suba génération bii ñëw nan la ñuy loolu moo ma jaaxal nag man interrogation boobu man lay lancé man comme que ñun ñoo mën a soloo nii nu mu gën a bonee baax na nu mu gën a sexiwee baax na nu mu gën a yaraaxee baax na te naan dama cee toll dama koy toll def ko ma passé ko bàyyi ko ndax di nga ko passé Sëñ Moussa Ka daan na wax mu ni góor ak jigéen ñaa ngi mel ni bay wu seenu ba yàlla koo jot mu doon sa jëkkër alxayri kay xewi na loolu tey jii boo xoolee dafa dellu si maanaam góor ak jigéen ñaa ngi mel ni bay wu seenu ba yàlla mooy dama wax sànq ni bay xam nga bay moom du wodd waaw léegi nag koo jot mu doon sa jëkkër maanaam tey jii damay wax ni am na jamono yoo xam te ni boo leen xasee ba takk yaa ngi nit ñi yéen a ko bokk léegi nag nga ci am de léegi nga leen ci ëppalee mooy yaa ngi moom yéene fanaan mais yéen yaa ngi nit ñi ko bokk de te parce que lim lay won lépp guddi gi mi ngi koy won ci mi ngi koy won ci mbedd mi te comme romb mu ne ko soxna si nangam xale bu am na xale yu góor am te ni lu leen romb ñu sànni ci kàddu maa la ko wax te imam gis nga foofu gis nga colin lu muy rafet jigéen dafa am fu muy toll foo xamante ne bi nañ naan ko colin gu rafet bu ko génne ci biti parce que dafa am benn faiblesse bu nekk ci góor boo xamante ni bis bu jigéen rombee am nu mu mel rek bu deful ndànk dina ko moyloo yàlla moom dëgg la moo tax léeg-léeg yenn colin yi nga xamante ni bi day attiré xam nga yàlla ci boppam daf ne xudu zinatakum inda kulli masjidin maanaam booy dem jàkk yow góor booy dem jàkk di julli da nga war a toilette sol lu jot lu rafet xeeñ parfum pour dem julli ci mais tey bu ñu mënee woon Macky Sall moom moo war a recevoir yére ba may sol du bokk ak yére bi may yeewu fajar pour julli ji jàkk ji bokk moom benn xaftaan la boo xamante ne bi maa ngi ko wékk rek ca pont ba mbuut yi ñëpp dañ ciy jaar damay yeewu rek dem jàpp ñëw fëgg rek sol dem julli ji kooku boo ñëwee pare ñu wékkaat julli ba julli nga koy sol am na ci ñoo xamante ni bi xaftaan boobu julli ba julli lañ koy sol buñ ci paree ci julli bi rek jox sama jàllaab boobu moom laay jullee ñu ngi rek xam jox sama jàllaab bi waaw te julli nekk loo xamante ne bii tey mu waroon a nekk lu fort ci yow ku góor ki léegi nag nga gis ni yàlla ci boppam subhanahu wa taala dafa tere jigéen yenn sañse yu ëpp yi sax yàlla daf ko tere waaw dem na ba wax la ni yow ku jigéen ki la ngay takk sa ndigg bul dóor say tànk ci ñi góor ñi ngay romb wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama maa yuxfiina min zinatihinna wallaay
la nga nëbb ci sa bopp. bu génn ci mbedd mukk di ko manifesté wu pour góor ñi xam ne li nga li waru ko parce que. min zinati loolu la nga nëbb ci biir sax la yàlla wax. waaw la nga nëbb asamaa yi ya nga xam ne nag moo gën a. li sax ci yow li gën a intime ci yow. waaw léegi nag sax xaaratuñu sax nag mag ñi di ko takk ñoom mag ña ko daan takk xam ne biir néeg a tax ñu koy takk. waaw léegi xale yi ñoo koy takk boole ko jën mu ne ci seen kaw ndigg yi lañ koy teg. non léegi xam nga amatul valeur benn góor namatu ko. bu njëkk yooyu da daan jeeral sax nga takk jabar. waaw waaye léegi jaaralatu leen ko. bu njëkk mais xale yu góor dañ naan lépp looy gis ci jabar mi ngi ci mbedd mi ñu exposé nañ ci xool rek ba doyal. bu njëkk li nga xam ni moo daan poussé xale yu góor yi ñu takk jabar yeneen yi yu garaaw yooyu nga xam ni jigéen ñi daan nañ ko def ak yeneen yu ñu daan utiliser di ko takk moo xam fu ñu ko mën a takk nag yooyu moo daan poussé xale yu góor ñu takk jabar mais yooyu léegi takk maam même bu ñu koy takk sax safatul xale yu góor yi moo tax kenn takkatul mais Mouhamed jamono jooju xale yu góor yi di ko bëgg kumpa la woon ci ñoom kumpa la woon taxoon ni di ko bëgg ndax nit ki di naan doo li nga xam loo ko bëgg li nga xamul rek ngay bëgg waaw mais nag ñoom tey jii yàlla daa def na ni moom kumpa boobu nag ñun jigéen dañ koo xaam tellement que amatul dafa dañ non man waxuma sax ci deñ gi waaye li ci gën a garaaw mooy góor ñi dañ ciy toppandoo léegi jigéen ñi ñoo koy jaay ñoo koy jaay ñoo koy takk ñoo koy takk góor ñi léegi ay lam lañuy takk léegi la jigéen waroon a takk góor ñi ñoo koy takk léegi te ci kanam tuuti nga gis góor ñi commencé takk yooyu am nañu ko ci am na am nañu ko ci di tatouage di def kii yooyu tatouage lépp góor ñoo koy def léegi am na góor ñu koy def góor ñee def yu bëri léegi kii xef yeeg bakkee nag def xef yëpp góor ñoo koy def léegi da ngay gis góor boo xam ne ba mu liis def même yéene bi da koy dakkate yéene da koy def ay traces waaw góor yi sax boo tey jii da ngay gis góor yoo xam ne tey jii bu jigéen bëggee def ay tatouage ay seen ween yeeg yooyu góor a koy tatoué jàpp ween wu jigéen naan na koy tatoué loolu kooku wari na man gis naa ko xamante wari nga sëyam yàqu na ci loolu sëyam yàqu na ci loolu dem marché HLM def tatouage ci fu sori ci yaramam ci poojam ba guddi mu tëdd si beeku jëkkër ji ne ko sa tatouage bi rafet na torop sa tatouage bi rafet na foo ko defee mu ne marché HLM mu ne ko marché HLM mu ne ko waaw ku la ko defal marché HLM xanaa jigéen ñi yor salon yi mu ne déedéet ci xale yu góor yi nekk foofu Birane Fall jëkkër ji bind lettre ji guddi gi ne ko boo xëyee suba nga ànd ak lii nga dem jëli waaja ca marché HLM nga dem seen sa waajur yi may la ko waaw ndax li ma moom sama alal man nga yóbbu ca marché ba jéebaa ko amatul valeur de wax dëgg yàlla valeur a taxoon ma jël muy lu yéeme am na kuy dugg ci internet mi ngi laaj mu ni xam nga tey ji Sénégal dañoo am benn mot boo xam te ni dafa dem ba mujj gi jur na kii polémique daal boo soloo muuru muraay gu baax muuru war a nga sol lu yiw te naan ibaadu nga ndax ibaadu mooy kii nga xam ne mooy sol lu baax di sol lu yiw kese wala oustaz loolu bëgg naa tamit ñu ñëw ci parce que moom mi ngi naan ibaadu amatul est-ce que ibaadu mooy kii sol lu baax kese déedéet dafa am loo xamante ni bi yàlla daf ko wax ci alquran wa ibadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawnan wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaaman walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaaman ba keroog aaya ba di yegg dafa am noo xamante ni bi lii mooy ay critère jullit maanaam baatu ibadu rrahman moo amut naan kii ibaadu la kii du ibaadu loolu moo amut képp ku ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ci ibaadu yi nga bokk xam nga lan mooy ibaad mooy jaamukat yàlla man dama wax naa sama benn bis ma ni ko baatu ibadur rahman tey jii comme ni ngay déggee tey jii waa shabiba xool arab ni mu yaatoo ñu dem tànn ci moowu shabiba mooy xale nekkul ku dul seetaan shabiba TV day nekkoo xale léegi tey jii ibadur rahman benn association bu ñoo booloo jël seen bopp tuddee ko seen bopp ñi wax ña nekk ca association ba ni leen nii la yàlla bëgg ñu koy solo nii la yàlla bëgg ñu koy dañ defe nii waaw léegi ñooñu ñu war a ñooñu mais noonu la war a ñëpp kay léegi nag ñoom dañuy jàpp ni léegi kuy muuru ci kuréel boobu nga war a bokk léegi nag dañ lay jël diaboliser la tuddee la ibaadu rahman ba pare dina kii wala la ibandi parce que mënoo dangal sol kii ak ba pare muuru voilà léegi nag yooyu la ñuy def léegi nag l'islam ci boppam ba ci ñun ñii fi toog tey ay ibaadu rahman mooy jaamukat mooy jaamu yàlla bi
comme ni tey man ni ma tuddee abdu képp ku tudd abdu mooy firi jaam. baatu ibaad mooy ay jaam kat yu bari ay jaam yu bari. baatu abd mooy benn jaam. moo tax abdu boo gis. la cay tege turu yàlla lay doon. moo xam Abdul Aziz la moo xam Abdallah Abdurrahman. mooy Ibadurrahman. tey mënoon ngaa tuddee ibadullah wa ibadullah. yooyu yëpp benn bu ci nekk dafa am noo xamante ne bii noonu kuréel la bu tuddee seen bopp rek. Ibadurrahman yaa ibaadi yéen samay jaam mu ngoog léegi nga gis ni. yàlla ci boppam loolu la digle. mooy wa ibadurrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawnan. bu ñuy dox ci kaw suuf dañuy dox ak teey. du ñu dox di xuloo du ñu dox di saaga. du ñu dox di përëx përëxi. lu ñuy dox rek dañ koy dox ci teey. wa ida xaatabahumul jaahiluun qaalu salaaman même bu ñu leen tooñee ñu naa ñun kat suñu ko di jàmm la ràcc. wallaay du ñu xuloo du ñu xeex du ñu saagante du ñu toj ay kaar du ñu def dara. léegi nag bu ñu jëlee rek nag benn baat boobu ba ku muuruwul ñu ne la doo ibaadu déedéet. léeg-léeg nga gis koo xamante ne bii daf naan la man ci kër diw laa bokk. ala sabil misaal cay ci tariqa tijaniya laa bokk wala ci tariqa muridiya laa bokk wala ci tariqa qadiriya laa bokk. na ibaadu ba di muuroo. noonu la tariqa bi santé pour nga muuroo. mais su mag ñi loolu lañ jàngale. loolu lañ jàngale. su mag ñi. léegi nag ñoom jàpp nañ ni ku nekk ci tariqa lu la neex nga sol. mais boo ko waxee naa la man du ma ibaadu. du ma ibaadu murid laa wala du ma ibaadu tijaan laa wala du ma ibaadu xaadir laa. parce que dañoo réeré baat bi mu ngoog. baat bi la ñu te fekk ni li am solo. mooy tijaan bi. muy murid bi muy qaadir bi muy laayeen bi muy ku mu mën a doon muy ibaadu rahman muy sa ak ku mu mën a doon. benn baat bi lañ leen boole. damay déglu ci Abdul Hamid Kishki. muy wax ni ala sabil misaal tey bu ma ko doon jël ci misaal ci suñu dëkk bi tey. ma ne ndax da ngay taamu tudd murid wala ndax da ngay taamu tudd tijaan wala ndax da ngay taamu tudd xaadir wala ndax da ngay taamu tudd ibaadu rahman. bàyyi fi tur bi la yàlla tuddee yow. bàyyi fi tur bi la yàlla tuddee xam nga yàlla daf ne huwa sammaakumul muslimun. léegi nag yàlla moo ñu tuddee ay jullit. ndax dañuy dàq tur bi ñu yàlla tuddee ñun. jël tur yoo xamante ne bii ñun ñoo ko tuddee suñuy bopp. léegi nag ban moo la ci gënal. ñàkk comprendre tur yooyu nag ñàkk comprendre tur yooyu moo andi loolu. moo andi polémique xam nga tey ji boo xoolee ci colin ci muuraay rek masalan muuraay. yow ab murid. Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba bañ na ko sax daan kaalaw. jeex na. ma ne kon yow murid bu jigéen bi yow tamit xanaa yow tamit di nga mën a kaalaw. Seydi Hadji Malick radiyallahu foog mu daan fekk daan kaalaw. yow bu jigéen gi yow tamit parce que yow góor ñi ñooy kaalaw nag asama yow muy jigéen. léegi nag da ngay xool ñooñu ñi ngi fi tudd. muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu muy Cheikh Seydi Hadji Malick muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk bu ñu la nee kii mooy waajuram te ñu am photoom wala ñu am dessin am doo gis benn cëram bu feeñ. billaahi amut. waaw léegi nag ñoom respecté gi ñu respecté woon diine ñoom soxna yooyu laa wax de. respecté bi ñu respecté woon diine. ci col gu sell col gu yiw. bàyyi xel seen borom ci lépp lu ñuy def moo waral nag ñu jur ponkal yooyu nga xamante ne bii fu ñu leen tuddee ci àdduna ñu ne escape. xoolal tey jii ku mel ni tey jii Cheikh Abbas Sall. waaw tey jii boo am ndax di nga am benn photo booy xool ci Cheikh Abbas Sall. photo booy xool. nga gis mu ne ci bopp neen. déedéet. xoolal ñoom dañ daan muusa ñoom c'est que góor ñi ñoom daawuñu sax bëgg ko gis seen bopp neen. première fois ñu gis photo Cheikh El Hadj Abdoul Aziz mu def bopp neen. mooy ba mu demee Màkk. première fois ñu gis ko ci sunu daara ñëpp dafa nekkoon miracle ci ñun. parce que boobu baa nga weex tal. loo xamante ni bii ñun mosu ñoo teg photo Alaaji Abdou mu sol mu def bopp ne léegi nag loolu daf la war a jàngal yow doomu julli bi parce que kaay ma wax la benn secret suuf su ne li yàlla wax ni minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra ci suuf si lañ leen bindee ci ngeen di dekkee ci lañ leen di delloo ëllëg léegi nag yàlla suuf soosu mu tibb bind ci diw bu diw deewee ak fu mu mën a deewee suuf soosu yàlla daf koy delloo waat fa mu ko jëlee woon. allahu akbar. ala sabili misaal kii géejewaay la juddoo. te yàlla suuf si mu ko bindee. mi ngi ko tibbee Touba. mu deewee géejewaay ñu ne nañ koy jagat-jagatee yóbbu Yoof suul ko fa. bu ñu tëddee bu ñu suulee ba dem seen yoon. yàlla suuf soosu xam nga suuf la ñu bind doomu aadama. danaan ko doññet parce que dëkkul Yoof. Touba la dëkk delloo ko Touba. wala ñu yóbbu Touba mu ne walla doññet indi Tiwaawan mu ne la walla mu ne doññet yóbbu Yoof ndax foofu la ko sàkkee woon.
léegi nag bu ñu koy sulli ñoom malaaka yooyu di ko yóbbu pépp suuf yooyu di wadd ci bopp jigéen bu mu dal jigéen boobu du tàggoog bopp bi metti te kenn du ko mën a faj. Allah. te bis bu ko xësee dal ba mu am problème bopp buy metti amul ku koy faj ci kaw suuf fii mu sàngool suuf lay faatuwaale. moo tax yàlla joxe secret ne jigéen nay muur boppam fu mu toll ci yërmandeem bañ yow bañ na lay bañ yàlla suñu borom bañal nañu méttitu bopp te pourtant muraay du dara de bañal ñu coono méttitu bopp bañal la coono méttitu bopp xooloo rek. te aussi bëgg malaaka yërmande saa su ne mu wa rahmati wa saat kulli shay. kulla shay wallaahi. loolu la Seydi El Hadji Malick wax wa rahmatullahi qad wasa wa rahmat xamu nu mu ko waxeeti bayit ba. rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat gis nga yërmande ak sunu borom Seydi El Hadji Malick ne dafa lamboo ñëpp ndax jullit ñi kese mu ne déedéet min faajirin ba ci ki kàccoor sax yërmande ak yàlla parce que yàlla moo ko may yërmande bu ko neexoon tey kàccoor gi ngay def yàlla dindi la ci léegi ne kii li mu def baaxul dama koy rey te yëgoon ni avant xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu njëkk ku mësaana def bàkkaar ci saa si la ko yàlla di réagir ku mësaana def bàkkaar day xeeñ dëkk bi yëpp ba foo romb ñu ne diw mii dafa njaalu mbaa diw mii dafa sàcc mbaa diw mii dafa saaga mbaa diw mii dafa xas gor mbaa diw mii lii mbaa diw mii lii yàlla nag andi xeetu yonent bi na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may naa la sutura yooyu yëpp naa leen ko muural du ñu xaw yi mukk seen sutura ci kaw suuf waaye yow yàlla muural la saw sutura kenn xamut noo mel ba pare boo bëggee génn ci biti sol loo xamante ne bii xaw yi sa suturaay bopp yow non dafa yéeme rek bu njëkk man damay jege damay tiit damay xool ni jigéen surtout jigéen ñi nag maam colin xam nga jigéen tamit moom mooy bu nee colin xaaj bi moom la loolu naka léegi xale yu góor yi sax ñoom it xale yu góor yi nga xam ne moom kenn xamul ay góor moom la may wax rek la mooy góor ñu ñàkk imagine góor ñu sol kiloot ab sort nga sol ko génn di coxori ci mbedd mi kenn xamul loolu nduróol mu dang bay bëgg a dee nga ne xale waali yi man fàttaliku man ba ma damay fàttaliku ma fu ma sole kiloot depuis ma xàmmee nii ma xàmmee fu ma sole kiloot génn fàttaliku ma am na koo xam ne bu ñu ko njëkkee solal chemise ak pantalon dana bëgguma yëre français mais Mouhamed oustaz ñëw na ci lu am solo. ba ci bépp suuf bi muy wax noonu. oustaz ñëw na ci lu am solo mais oustaz li mu tënk dafa ñëwaat ci inconvénient bi nga xam ne. war nañ ko maa ngi ci bëgg a ñëw après mais dafa tey jii da nga gis jigéen ñi. xam nga sànq fi ñu duggoon mooy ci côté ñi nga xam jàpp na ne ab ibaadu rek. moo war a muuru wala ibaadu rek moo war a sol lu yiw. wala te fekk islam moo jàngal jigéen nii ngay solo li ngay sol na muur say cër. na muur lépp ba mu des sa kanam ak say tenk loolu la may nga génn ko góor ñun la li ko daggal sa jumbax ba say bëti om mais léegi nga gis góor ñi sax léegi ñoo xale yi jigéen ñi ñoom ñoo yam bu jigéen ñi di sol ay di paccal ak génne ay check down ak yu leen xale yu góor ñi ñoom ñi ngi sol seen ay toq sorte yu bon di génne moom di wéy muy loo xamante ni kilifa sax du ko def. non dafa am loo xamante ni bi du responsable. parce que nit dafa war a respecter boppam. avant muy respecter ci biti. billaahi. léegi yow boo respecté wul sa bopp boo génnee ci biti mënatoo respecter kenn te kenn du la respecter. waa ji dafa yëkkati loxoom ni faalewu ma kenn. am ko romb na ko yëkkatil bi ci des na kenn faalewu. waaw boobu. mooy boo génnee ci biti na respecté wu ma sama bopp ci biir kër gi ba lu ma neex laay sol. boo génnee ci mbedd mi fexeel bul yaakaar kenn respecté la. doo ko imposé kenn sama amoon ay élèves. bi may jàngalee temps yi may jàngalee. mais élèves yi su ma leen daan comme bëgg na yedd nii ci ay affaire colin du ma fa nekk naa ne yàlla nee na yent bi nee na de. xam nga naa leen wax amaa leen jigéen da nga am fulla bul nangu jël sa yaram di ko génne ci biti. man dama leen wax naa yàlla nee na yent bi nee na nag jigéen ju am fulla jigéen ju am fulla warul nangu génne ay weenam ci biti jigéen ju am fulla warul sol luy wane ay ansam nii la mel jigéen ju am fulla du jël tubéem aj ko ba ci kanamam ba kanamam gi marqué ci lim sol loolu jigéen ju am fulla du koy jigéen ju am fulla day nëbb ay cëram jigéen ju am fulla day nëbb lépp loo xamante ni lu am valeur la ci moom jigéen dafa war a xam valeur bi ne ci moom ci loolu xam naa ci ne di ñëwee ci inconvénients yi nga xam ni mën na jóge ci li nga xam ni mooy habillement bi jeune fille di solo tey oustaz gis nañ léegi tey ji viol yeeg yeneen yu bëree bëri yan inconvénients lañ mën a gis ni moo mën a juddoo ci wala ma sax démarré ci nga xam tey ji ñoo bokk jeunesse bi maa ngi moom fi mu toll ñoo teloo génération soxna Amina yan inconvénients nga gis ni tey ji mën na juddoo ci mbir moomu. waaw
xamante inconvénients yi bari na trop te oustaz ñëw na ci léegi junj na ci benn junj muy bopp yi metti yi nga xam ne ñi ngi koy amee ci ñàkk muuru gi ñuy muuru ak ñàkk mu sóor suñu bopp tey biir yi metti sol na jaamu yàlla yi surtout ñu jeunes yi dañuy jàmbat ay biir yi metti di jàmbat loo xam ne leen li ngelaw mooy nekk si yow te jaarewul fenn lu dul yaa exposé ñu ñëw naan la ay faru rab nga amee ay lépp mais parce que rab bi yaa ko charmé waaw yaa génn charmé ba kay mu nopp la loolu maa ngi koy door dégg rab bi yow yaa ko charmé ci corin ba ngay sol ndax yow bu ñu yaakaar ni mbedd mi yow rek yaa ciy dox mbedd mi yow mi def bi kese doxoo ci jinne yaa ngi ciy dox seytaan yaa ngi ciy dox ñeneen yaa ngi ciy dox dañuy bëgg bañaa bëgg dañuy bëgg rab boo ko charmé kon loolu nekk ay inconvénients yoo xam ñu ngi koy dund te lépp day ñëwaat delluwaat ci suñuy parents yi parce que ñoom ñoo ciy sonn ndax ñoom ñoo ñuy jël jeg-jegeen di xool kilifa diine yi kilifa aada yi ñaanalal sama doom léeg-léeg mais doom yaa koy ñaanal ba pare dëgg la sa doom yaa koy ñaanal ci su solo di génn nga ne ko diw li nga sol de yow rafetul de te nga koo changé bul tàyyi di wax wallaahi mais démission bi parents yi démissionné yow xoolotoo sa doom sax lu muy sol wala lu mu ñàkk bañ a sol li gën ci woo sax la muy jënd ak lu mu ñàkk bañ a jënd kon tey lépp loo xam dafay ñëw mu nekk benn tolof-tolof buy dal ci suñu avenir bu ñuy gàllankoor parents yi ñooy demaat di ko dund parce que ñoom ñooy man bu ma toogee man sama rakk sax bu ñu génn su ma toogee nii mu sol waxuma génn dem ci bitig ba nii rek boo solee loo xamante ni tey jii jotul damaa la li nga sol nii mënul génn du ata ci biir wallaahi parce que fi mu toll nii parent bi dina dem ba toll foo xamante ni jaanam day wàcc maam yow mi ngi xam ne yaay kilifa gi te nekk ci biir kër gi moo xam magam nga war a rakkam nga yow da ngaa war a jël sa responsabilité parce que yàlla da koy laaj parent bi na toll foo xamante ni moom jaanam sax day wàcc yow mi nga xam ne yaay kilifa gi nekk ci biir kër gi yow la ko borom bi laaj nga nekk kilifa magum yow nga nekk góor nekk sa biir kër am say rakk yu jigéen wala say mag yu jigéen say soxna wala say mag say jabar yi mag nekk ci biir kër gi nekkee na ko su dul noonu bul solee lu bon war a génn nee leen li nga sol baaxul dugal ci biir ku ci forcé génn nga xam ne kii da la respecté wul jox la cër wala boog moom faalewul li ngay wax nga xam ne boobaa sa jaan wàcc na yàlla gis na wax nga li nga war a wax oustaz yéen ko inconvénient moo tax Mouhamed tey jàppal ne kilifa dafa rafet ci kër yi kini fàng moo bari léegi kini fàng moo bari ci kër yi léegi nga ma di xool rek ndax añ mi pare na rek lay laajte oustaz ginnaaw ba soxna Amina indi leenu yenn ci nga xam ni ay inconvénients la yu mën a juddoo ci ñàkk sol lu baax yow tamit yéen nga mën a indi xam nga boo demee ci alquran yàlla daf lay wax ni shayatinil insi wal jinn am na ñoo xam ne ay seytaane lañ yoo xamante ne bi ay nit lañu am seytaane yoo xamante ne bi ay jinne lañu léegi nag ñooñu tamit parce que bu ñu jàpp ni ñun rek ñoo nekk ci àdduna bi dëgg la am na yeneen i mbindeef yu nekk ci àdduna bi yoo xamante ni ñun ak ñoom ñuy dund te ñun ni ñuy dundee ñoom noonu la ñuy dundee te ñoom ñu gën ñoo gudd fan ëpp ñoo doole ëpp ñu puissance te yàlla ndax yàllaa leen ko defal wax nañ ne yomal xiyaam bu ñëwee ba yàlla dajale nit ñi ak jinne ak malaaka yi bu nit ñëpp ci àdduna bi la ko dalee ci maam aadama ba kii mujjee dee ci kaw suuf bu ñu leen dajalee benn point lay nekk ci tuutiwaayu yàlla benn point mi ngi mel ni tey nga jël big bi rek def benn point nii nit ñëpp noonu la ñuy toll bu ko defee mu ne jinne yi wër leen nit ñi jinne yi wër nit ñi juróom-ñaar fukki junni yoon mu ne malaaka yi wër leen jinne yi malaaka yi wër jinne yi juróom-ñaar fukki junni yoon allahu akbar léegi nag moom yàlla mu toog fi mu toog ñu ko mën daw na daw koy daw léegi nit ñi ñemewuñu jinne yi ndax seen melokaan jinne yi ñemewuñu malaaka yi ndax seen i melokaan malaaka yi ragal yàlla tax na du ñu daw fu ñu jógee laa yaasuuna llaaha maa amarahum wa yafaaluuna maa yu'maruun wallaahi léegi nag aynal mafar fan lañ jëm léegi nag ci noonu comme ñun ñemewuñu jinne yàlla xam ni bu tegoon fii ay jinne di génn chaque jour ñuy jàkkaarloog ñoom chaque jour nit du nekk ci jàmm yàlla muur suñuy bët bu mënuñu leen a gis waaye nag ñoom muuruñu seen bët pour ñun ñu bañ ñoo gis waaye ñi ngi dund ak ñun léeg-léeg nga gis oto bu daw ba yàgg rek saaraan lan moo ko saaraan loo wala këpp booy tukki da ngay daw ba yàgg nga gis tali bi ci sa kanam mu mel ni lu am ndox ba ma ko mës a laaj sama yaay mu ne ma ay jinne ñoo fiy sang seeni doom même bu fekkente ne bii waxu mag la te amul fenn fu ñu ko saxal ci charia waaye jar naa bàyyi xel ndax fan la ndox moomu jugee danaa bàyyi xel ndox mi ngay séen te boo ñëwee ba agsi fa doo fa gis dara léegi nag kon fan la jógee mu ngoog léegi nag yu mel noonu doomu aadama bi dafa war a sàmm boppam pour li nga xamante ni bi yàlla bindaat na ko ci àdduna bi muy dund
ndax lu mel noonu fu ko neex lay jaar ci doomu aadama waaye fa mu gën a fa mu gën a gaaw a jaaree ba dugg doomu aadama bi mooy ci jumbux. allahu akbar te moom lañ gën a génne ñun. te jigéen ñi moom la ñu gën a mën a génne moo tax loo ciy gis mas ngaa gis ku ñuy faj ci góor ñu ne dafa am gelu rab. bariwul de faru rab day ëpp gelu rab. gelu rab bariwul. faru rab day ëpp. léegi loolu genre Modou Fall gi rek ñoo am mais bariwul. léegi loolu dañu war a taxaw seet laaj la lan moo koy andi keroog wax naa la fi nii am na ñoo xamante ne bii seen jumbox doomu aadama rawatina jigéen am na ci koo xamante ne bii bu ci bëtam ne tegg yow ku jigéen kooku sëy la ku la neex mais doo jur wàll yi. am na yoo xam ne sax buñ ci ne tegg seen bët maam ëmb boo ëmbul sax mu yàqu. jeex na. léegi nag problème yi jigéen yi am instant bii ñàkk jëkkër gu tar gi. nga xamante ne bii ku ñëw nga dàq. te doo xam lan la. faru rab boo demee ba am kenn tey ñaari weer ñetti weer ñu tas sëy boobu nga duggati ci keneen ñaari weer ñetti weer ñu tasati sëy boobu faru rab nga dugg ci sëy def nga ci fukki at mënoo fexe ba am doom hôpital dem nga fa sëriñoo sëriñ dem nga fa faj nañoo faj te xoolal dafa am benn mère bu mës a ànd ak doom ji dem ci sëriñ bi ne ko sëriñ daal dama bëggoon nga ñaanal ma sama doom ji sëy na nangami at amul doom sëriñ bi di ñaan ëf ñu dara seen kanam jug dem dañoo yegg ñaari weer lañ ci teg mère bi commencé di macc daqaar ak yey kew mère bi jël ëmb waaw dellu siwaat ci sëriñ bi ne ko man de dama waxoon nga ñaanal sama doom ji waaye dafa mel ñaan bi man la dal mu ne ko ba may ñaan sa doom ji waxuloon amin yow yaa doon wax amin moo tax yow la ñaan gi dal allahu akbar nga gis baatu amin ni mu amee doole foofu ci ñaan léegi nga gis koo xamante ni bii yow fu ne yóbbu nañ la fa bu ñuy ñaan da ngay gis koo xamante ne bii sama yaay day sonn rek waaye lii moom nanga ma ñu yóbbu la ci sëriñ bu mu ñaanal la nga toog ne nii rek sëriñ ba ñaan nga jóg ne nii dem gëmoo ñaan gi amatuñu yar du am jeexital amatuñu gëm-gëm dañoo ñàkk kersa moo tax dañuy dem ba dootuñu xam fu ñuy teg seen tànk oustaz ba xam nga bu ma bëggee wax dëgg mu jeex gis nga booy génne say cër ci biti ak sa xol lu rafet loo mën a julli loo mën a woor ngay su génn di sol lu bon bu yàggee da ngay ñàkk kersa te boo demee ba ñàkk kersa ñàkk sa kanam borom kersa am na loo xamante ne bii tàmm la imam wallaahi gis nga man mii di wax ak yow mënumaa génn sama kër dem boutique ba te solo ma mbaxana moom laa wax sànq man gis nga su xool suñu kilifa yi boutique ba rek laa si Abba Sall boo xoolee amul forom booy xool ba gis ci moto bopp neen mënumaa génn sama kër dem boutique tey amul kenn teguma ci sama dañ ko rus waaw am na loo xamante ni bii nag nit ki bu ko xasee tàmm ci boppam parce que lenn lu nekk nag yow yaa koy tàmmal sa bopp am na koo xamante ni bii am na heure boo xam ni bu jotee te naanul café ñëpp dégg ko am na koo xamante ne bii bu heure ba jotee te naanul ataaya ñëpp dégg ko parce que tàmm la am na heure bu jotee dafa woon bisaab li wolof njee naan tàmm laago la tàmm la léegi nag jéem a la tàmmal sa bopp jikko ju baax ba foo génnee rek boo tooñoon sax ci mbedd ma beneen koñ bu ñu ñëwee ne diw moo tooñ ñu du moom parce que du jikkoom waaw mais nag foo xamante ni bii kan mooy xëy diw boo demee moo tooñ de moo tooñ de coow loo dégg de moom la nga jër a bàyyi xel la léegi yaakaar naa ñu dese ci ay minutes mi ngi toll ci ay 6 minutes yooyu rek xam naa dañuy def tour de table ku nekk joxe conseil xam naa sama yaay laa njëkkee parce que moom macha allah fu mu waxee rek nga jëlee ci njariñ yaay booy tey jii boo bëggee dénk xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi loolu leen di dénk li ma leen di njëkk a dénk daal Mouhamed weesuwul yar nañu am éducation njëkk ndaxte boo amee kersa am éducation di nga am sutura te ku am sutura rek ak am looy jomm waaw sama yaay danaa wax jomm naa def nangam te bul ne jomm naa def man kat Ndeye Fatou jomm naa def bopp ne ndax Abdou Aziz mu ne jomm ko def ndax yàlla suñu borom bi la sàkk na nit ñi xam ne ki fi nekk lii ñu baal ma ci kàddu gi ma koy waxee sax moom suñu borom maa ngi koy jégalu muy borom bët bu réy bi lii gis lépp te dara mënu koo gis nag kooku na nit di jomma def dara ndax moom jomm naa fen jomm naa sàcc jomm naa sol lu bon jomm naa wax nangam xale bu ko def ci sa bopp loo yóotu jot ko loo ñaan mu nangu ñëpp lay bëgg ku am lu baax yéene la ko tu am lu baax mu ngi noonu ku am lu baax yéene la ko te ku gis da ngay bu njëkk da nga naa gis nga toog ba mu yàgg rek ñu ñëw ne la yow de dama laa bëgg a may sama càmmiñ li waaw jikko ja mu gis ci yow moo tax am na benn xam jur ma ko waxoon waaw mais ba ma ko waxee baaxul man ko baax na
parce que ci su ma ko bëggoon wax noonu foofu ndey pene dafaa jege woon te boobaa mën naa yàq li may li ñu ko baal li nga mébét sotteegul. waaw jikko ja mu gis ci yow moo ko doy moo ko neex mais bu la gisoon nga mel benn pourtant bu ñàkkul ca seen quartier boobu am na fa koo xam ne ma nga def bu xëyee teg bagam di raw karawam yorub cigarette am di doo dàq gone yi ak yor rom bu yónni la ba tëdd jot bu tëdd ko kenn du ko ne kaay ma may la ñaan ñu bañ mu bañ ko kenn du ko doon sax ne kaay ma may la nga naa waa koñ man maa bañ fekk bañ la jikko leen bañ jikko lañu bañ di nga gis tamit ku dem ne dama takkali ma doomu barxis ku njoo ndax lan jikkoom ak kuy toog naan doomu barxis bii de su ma ko mënoon a may sama doom ji jikkoo wallaay man mi di wax ak yow sama turandoo yaay bee di aji mbay ak jabaay maa ngi koy nuyu bu baax jabaay seeni chaque jour dama naan sama doom yi bu doon man maay bëgg ma bëgg doomam ndax xale bi yaay ji 4 heures du matin lay yeewu day jàng de fa tabaarakallaahu catuwuma ko sama cat ak sama cati morom ci moom dama bëgg xale bi man te yàlla tax jigéen la am na yar am na teggin yaay ji 4 heures du matin lay yeewu di dem marché au poisson te bu yaay ji ne bëri ci lal bi rek xale bi jug na li ma gën a neex ci moom bu yaayam nee na damay def geste pour bañ mu yëg ni jug naa mais nee na su ma tegee samay tànk ci suuf rek ndey faatu jug na macha allah buy dugg 10 heures bu yaayam demee marché au poisson balaa moo ñëw dina fekk bu dee fóot la fóot na ko ba weer bu dee raxas la defar na kër ga ba mu set macha allah dina jàng ay leçon am soog a dem macha allah ndeyam gërëm ko baayam gërëm ko dama koy ñaanal fan bu gudd ak wér te samay doom yu may déggal nañ ko jël soxna sama kàddu gu mujj mooy nuyu ñëpp gërëm ñëpp sant ñëpp nuyu madame Guèye Fatou Mbow mi nga xamante ni moo fi indi añ yu neex yi nuyu sama tailleur bu baax bi waxal ko Fatou madame Guèye Fatou Mbow mi fi indi Fatou Pros Mbow mi fi indi añ yu neex yi ma ngi koy nuyu bu baax di ko ziar man say bàjjenu doom maa lay nuyu di la ziar bu baax Mbow gaala wude yàlla na nga muurloo sa njaboot gi ñu dund ba ñëpp yóbbu la màkka yàlla bu Pros takk ñaareel mais na am ñeenti jabar lañ koy ñaanal di nuyu Mamadou Niang ma nga xamante ne ma nga ca Rufisque quartier bu ñuy wax ndëngu ñawal ma lu rafet lii ma sol numéro am di 77 278 01 51 di nuyu sama yaay yi ku ci mel ni Awa Cheikh Touré nekk ca Mbuur di sunu yaay di sunu jabaru mag di sunu xarit di sunu lépp maa ngi koy nuyu Touré muy saak ndaak yal na yàlla defal ko barke def ko ci njabootam yépp di nuyu borom télé bi di nuyu waa Chabiba TV ak waa alxayriya TV nee naa la dinaa ko jéem a jàng baax ndax ma gën a mën tur bi parce que Abdou Aziz moom fi mu ne nii dafa bëgg a bàyyi Chabiba carrément dem fële te loolu moom day xaw a diis torop ci ñun ñu ngi muy lu am solo waaw may nuyu Alaaji Juga Mbeng bu baax di ko ziar sama taw bu góor boobu yàlla na ko yàlla defal barke yàlla yokk wërsëgam xéewalam am na yërmande mën naa te équipe ñu ngi ko koy ñaanal yàlla ku mën a téye équipe la jàmbaar la ñu ngi koy ñaanal wér ak yàgg ba télé bi fa ñu bëgg a yegg ñu yegg fa si dara say conseil yi ngay conseil xale yu jigéen ñi xale yu góor yi ak sa kàddu gu mujj waaw xanaa di leen wax rek ni nañ defaraat colin gi ndax li mu mën a yàq moo ëpp li mu mën defar ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax di gërëm waa Chabiba yëpp ci kaw ba ci suuf Cheikh Abdel Fattah Ndiouga ñëpp rek bàyyiwuñu kenn di nuyu bu baax Lamine tabarakallah Lamine Guèye ñu namoon ko lool macha allah bu ko defee di profité tamit di nuyu Thierno Ndoye moom nga xamante ne bi mi ngi doon topp émission bi teewul tamit mi ngi doon participer macha allah sama chauffeur kalando boobu di ko ziara bu baax a baax a baax di nuyu Malick Guèye ak Anas magum daara la waaw mag bu am njëriñ la it ci ñun macha allah yal na ko yàlla defal jàmm nuyu Ibrahima Ndiaye Khalil Tex comme ni mu ko waxee woon nga xam ne tissu boo soxla ci tissu yu baax boo demee fekk ko fa numéro bi mu defal lu benn hôtesse bu am ñun ñëpp koy nduróole ak gaaw nag te yéwén ci incha allah dinaa ko wax ndax am na ndax nitu daara la te xam na bu baax daal incha allah rabbi kon numéro am di 77 523 91 75 fële ca Touba Sandaga waaw na ñëpp jël numéro bi Ibrahima Ndiaye Khalil Tex fële ca Touba Sandaga 77 523 91 75. aywa incha allah. ñëwal nga solo waa Chabiba yëpp rek bu ko defee incha allah. Mouhamed bu foofu moom dama la naan bu Khalil Tex joxee tissu yi waa Chabiba war a sol. ñu jox ko sunu tailleur bu baax bi rek sunu mag ji nga xam ne li muy dagg ci diaspora moom macha allah. kooku kana di magu Abdou Aziz di Baye Malick Thiam sunu mag. kon kay jeex na diaspora moom Modou Fall moom la président yi di wër. daa mel ni complet la de. waaw la muy diaspora moom la président yi di wër. diaspora bu la ñëwalee diaspora moom. wax dëgg yàlla boo damay ragal ni chaque jour nga sol ko ñëw. mbaa di ko defee bañ koo summi waaw. doo ko bëgg a wax looy dénk xale jigéen xale yu góor yi ak sa kàddu yu mujj. macha allah xanaa di wax sama mbokku ndaw yi ne nañuy rafetal
dañuy rafetal saa su nekk te xam ne ëllëg ay yaay la ñuy nekk te bëgg nañu nettali gi rafet trop ndax lépp loo xam ne tey ñu ngi koy dund rek suba na répercuté waat si suñuy doom yi kon nañ koy rafetal jëmale suñu bopp di rafetal jëmale suñu borom te ñu bañ di wax ne le fait que lii bëgguma Oustaz Abdou Aziz fekk ma ci yow sóoraale suñu borom ni waru la cee gis waxuma la ak Oustaz Abdou Aziz ndax yéen ñëpp suñu borom moo leen boole sàkk leen kon nag nañu dellusiwaat suñu xel te xam ne àdduna yemul tey démb wees na tey mi ngi fii te suba dina ñëw insha allah kon may nuyu waa plateau bi di rafetlu émission bi trop di wax ne lépp lu ñu fi développé muy lu jub gis suñu borom bi la lépp loo xam ne lu dëng la ci ñu jaami xeebu yi la nga xam dañuy jéem rek nekk ay ndaw bëgg lu rafet rek ñuy xool ni mu gën a rafete ñu di ko defee saa su nekk mooy nuyu sama yaay booy ni tànday Fatou ziar naa la bari tonton Abdou Aziz maa ngi lay tey duma la ko ustaade tonton laa lay wax tonton Abdou Aziz xam da nga xam ne dama laa war a sànni xeer moo tax xamu bàyyi maa toppandoo vendredi dama fay ñëw sol weex mu sol weex tey ma ñëw sol mauve blanc mu solaati ko Mouhamed man daal man moo topp ci couleur xam man ba léegi topp ma ko ci couleur de waxoon naa ko ca weex boobu na bàyyi di sol li may sol moo topp ci couleur moo topp ci couleur may dugg rek di nuyu tonton Omar di nuyu tonton Modou Fall di nuyu sama papa sama Cheikh Mourabbi Cheikh Mouhamed Lamine Gueye di ko ñaanal yàlla gudd fan ak weer di nuyu sama grande sœur boobu di Fatou Ba di nuyu sama doomi ndaw yooyu bébé Ramata bébé maam Roqe kooku waaju baax la Ibra Yeboy da laa koy woowee léegi sax nag Ibra Yeboy Ahmed Mbow mooy ku baax macha allah ma leen nuyu lu bare ba di nuyu Serigne Abdou Fatah Sall di nuyu suñu tonton Ndiouga di nuyu borom 10 000 alxayriya muy soxna Khadija di ko ziar lu bare bare di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah Seyda Amina sama yaay soxna Ndeye Fatou si Abdou Aziz ñu ngi lay jaay fa bu baax baax man nit man tamit tabarakallah may wax xale jigéen ñi leen gis nga sol lu baax nëbb say ween nëbb sa yaram nëbb sa cër yi nga xam ne yàlla dana ko nëbbuloo damaa wax ni bu weesoo jaam yàlla gisal jigéen ju am fula du ko def jigéen da ngay am fula sa bopp li nga xam ne da nga ko war a nëbb te góor ñu soxla ko ci yow nëbb ko bu ko wan kenn ba keroog nga am borom kër soo demee nga wan ko lépp waaye jigéen da ngay am fula sa bopp xam nañ seen bopp xam seen prix xam li ngeen di jar li wax naa ko sànq nee naa boo nekkul ci paquet kenn du la nangoo jënd jigéen da ngay nekk ci paquet tiset bi nekk ci paquet moo gën a baax tiset bi nekkul ci paquet waaw jigéen joo xamante nag moom da ngaa nekkul ci paquet boo amee borom kër boo moytu fëgg jaay ngay jur te boo juree fëgg jaay ba kenn dootu ko soxla waaw nan fexee delloo suñu bopp delloo suñu xel yi nekk ay royukaay wa tabarakallahu di nuyu ñi doon seetaan émission bi yëpp di nuyu ñu doon participé ñëpp di gërëm ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci wàllu technique bi ki nekkoon ci wàllum son bi di alhaaji Serigne Momar Gueye di nuyu soxnaam muy nga xam ne chaque jour fa tabarakallah muy ni añ yu neexi waaw borom ceeb bi neexi fa tabarakallah waaye di nuyu tamit ki nga xam ne moo nekkoon ci wàllum technique bi alhaaji Serigne Modou Fall mi nga xam ne day bëgg a dem Màkka te demagul Màkka fa tabarakallah di nuyu sama waaj tamit kooku nga xam ne moo di Lamine ñu ngi koy ziar na moo nañ ko lool alhaaji Ndiouga ñu ngi lay ziar bu baax di nuyu borom kër gi Cheikh Abdou Fatah di ko ñaanal fa tabarakallah ñu ngi ñaanal ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñi nga xam ne ñooy def BFM ak BAG ñëpp yàlla na yàlla may leen résultat yu baax a baax a baax ñu àddu ñoom ñëpp fa tabarakallah yàlla na yàlla defal lu xéewal defal lu sutura wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu taw bi nag fa tabarakallah gis ngeen ni moo xaw a indi yenn gàllankoor yi fa tabarakallah ci mbir mi kon ñu ngi jéggalu yéex a tàmbali yéex a tàmbali tey fa tabarakallah di nuyu ñëpp di leen ziar di leen jox di daje insha allah rabbi vendredi bii di ñëw na yàlla buur dolli ko may bismillah may